koo xam ne jàmbaari lislaam la waaye nag di koo xam ne it wax dëgg yàlla mën nañu ne lépp loo xam ne nit amee na ci lu baax rek mën na koo sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina ndax moo wane yoon wi ñu amee sëriñ bi. Cheikh Ibrahima nag daa bokk ci ñi nga xam ne lépp lu mas a xàll ngir jëmmi yàlla rek a tax mu xàll ko danañ ci dikk bi muy xàll Gébbu Faal lam fa def ak ni ko taarix nettalee waaye nag sëñ Baye Fall Dieng duñ fi wax mukk sunu waxi bopp lépp luñ nettali rek ci mag ñi la jóge wala ci mbindum Cheikh Ibra wala lu mu fi bàyyi di sant bu baax baax na ci turu yàlla wi sëñ Fallu jërëjëf nga xam ne sëñ Tuubaa dañoo maam li gën moom la Cheikh Ibra yor ak ñoñam lu ñuy ubbi moom la ñuy ubbee fii nii waa kër Cheikh Ibra bu ñuy liggéey sax tur yàlla la ñuy ubbee bu ñuy waxtaan tamit tur yàlla la ñuy ubbee te tur yàlla mooy li gën a màgg nag li gën ci li ñuy tudd xayra taami muridi saaliki dawaamu zikri zil jalali maliki nee na li gën ci murid li muy jëfandikoo mooy tudd yàlla Cheikh Ibra nag moom nekk ca Cheikh Ibra nag digganteem ak Gébbu Faal muy dëkk boo xam ne it nag maam baatin la ñuy bëgg a waxtaane nag ndax dëkk boobu képp ku ko tudd faaw da nga tudd baatinu Cheikh Ibra ndax baatinu bu Cheikh Ibra bu wér dafa feeñ muy Gébbu Faal Cheikh Ibra yi jàngale fa lu am solo muy ci liggéey waaye ci wane na it nit ki munta am dara te laxasaayu dem ci àll bi Gébbu nag Cheikh Ibra lu jiitu ñu koy sanci maam Cheikh bi nga xamee ne moo ngi liggéeyal Sëñ Bamba daan jóge Mbàkke Kajoor googu daan jaar boor yooyu Cheikh Ibra daanay jaar ci àllub Gébbu bi bis nag Cheikh Ibra daa jaar ca biir Gébbu béb gu ndaw la woon booba Cheikh Ibra nee na ba mu fa jaaree jaar mu dox munta dox boobu sëriñ bi da ko yónni woon ay xaal maanaam ay doomi xaal Cheikh Ibra def ko cib saako yanu ko bi mu ñëwee ba ca àllub Gébbu bi mu yegsi ci foo xam ne ak béb moo fa nekk béb gu ndaw ku dem ci àll bi da nga xam li may wax maam Cheikh dox munta jàll mu dox munta jàll maam Cheikh daañu groupe ci suuf daa jar raam wuti béb gi bi mu raabee ba ci kanamu béb gi dafa sukk ñaan bi mu nee bërët tànk yi daal limmi ko maanaam dafa mën a taxaw maam Cheikh dem jël sendelu xaal gi yanu ko jëm kër Sëñ Bamba bi nga xamee ne Cheikh Ibra agsi na ci sëriñ bi it da koo xamal ne ko man dey Mbàkke dafa am barab bu ma romb boo xam ne daal nettali ko lii sëriñ bi ne ko Ibra Faal foofu sa barab la yeesal ko te def fa dëkkuwaay maam Cheikh nag wax nañu ne bi muy gor Touba bu goree Touba bëccëg gi guddi gi mu dem gor Gébbu moo tax ñu ne Gébbu Faal ak Touba ñoo maase waaw léegi Cheikh Ibra kon loolu ab tàmbali la nag ab tàmbali dafa tàmbali woon rek ab gor mu ba ko noonu biñ demee ba 1918 boobu Cheikh Ibra ngi njaareem ndax 16 la Cheikh Ibra jóge Thiès gii waaye nag maa ngi fàttali ñi ñuy topp ne fii may wax ak yéen maa ngi ci biir kër Cheikh Ibra Fall di fi waxtaanee Cheikh Ibra nag ci biir këram gi nii lañ nekk waaw fi nga xam ne fi la Cheikh Ibra Fall wax ne doom biddiw yërmande yi kat dañoo tiim sama kër gi kon buñ fi toogee tey jii di waxtaanee Cheikh Ibra hasard amut hasard ñi gëmut yàlla ko fi indi waaye lu am lu ne am na lu tax bi nga xamee ne Cheikh Ibra dem na ba 1918 Cheikh Ibra xëy ca njaareem dañ ne doom wóol leen ma faal muy ku ñuy wax Baye ma faal kumma ñoom rek keroog bi Baye ma faal ñëwee wuy Cheikh Ibra maam Cheikh ne ko doom ma faal mu ne ko faal ma faal mu ne ko faal ndax Cheikh Ibra ñett yoon la daan woote ba nga wuyu mu soo ko wax ay soxla ma faal mu ne ko faal mu ne ko ma faal ren kat dama bëgg ngeen dem ca àll ba dem liggéey foofee ma leen yabal nag na ngeen xam ne ab murit du fa dëkk nee na bàyyi ma faal ne ko faal ñun dey ba ñuy bàyyi suñ kër ndey yi ak suñ kër bàyyi
ànd ak yow topp la loo joxoñ ñu dagg ko bëgg a doon murit a taxoon ñu topp la waaye nag Baye Mafal moomu nag day mbokk ci Cheikh Ibra Baye Mafal ku ma ñëw rek benn nit mooy njëkkutoon a jokk ci Cheikh Ibra moom Baye Mafal ci kilifa gu siiw la jokk woon damay bañ a tudd tur ndax jamono dafa yàqu bi mu jokkee ci Cheikh Ibra nag waxee ne sax dafa jóge ñëw jokk ci Cheikh Ibra waxee nag bu guddigee kilifa gi soppaliku gaynde di ko dàq bis nag mu ñëw nuyu Cheikh Ibra Fall ne ko Cheikh Ibra boo mutul ki nga doon wax ma ko ndax guddi gi ki may dàq xam naa ne diw la maam Cheikh ne ko diw dong la waaye dootul ñëw Baye Mafal nee na boobu la gëj a gis gaynde ga léegi bi nga xamee ne Cheikh Ibra nee na Mafal mu ne ko Mafal ren kat damaa bëgg ngeen dem ci àll ba doom jëm liggéeyi Mafal foofee ma leen yebal na ngeen xam ne am murit dafa dëkk Baye Mafal nee na ma ne ko Fall ñun de bi ñuy bàyyi suñ kër ndey yi suñ kër bàyyi ñëw ci sa wet loo joxoñ ñu dagg ko bëgg a doon murit a taxoon ñu topp la de maam seen ne ko doom Mafal xamoo li ma wax de damaa wax ne foofee ku fa dëkk weesu nga murit bi Baye Mafal waxee loolu bi Cheikh Ibra waxee loolu daa dugg ci biir rek Baye Mafal daal di yuuxu xam nga am murit mu daanub jëllu di yuuxu mag ñi di ko téye muy buur di yuuxu ba yàgg nee na bi coow li bëree maam Cheikh génn daañ ne doom ki yuuxu xanaa Mafal la ñu ne ko waaw moom day ba nga waxee sa wax ji daal ba léegi donatul nit nee na moom xamul fere yi waaye day fanaani moom keroog bi nga xamee ne Baye Mafal Cheikh Ibra wax na lool ne doom ba leen ko mu dem Mafal xamoon naa ne su déggee sama wax dootul doon nit ba leen ko mu dem nee na ñu ba ko Baye Mafal nee na ma topp àll bi nag lii may wax nag maa ngi ko toxale ci làmmeñu Baye Cheikh Dieng jarbaatu Baye Mafal ku ma ñoom de la moo ma ko nettali nee na keroog Baye Mafal biñ ko bàyyee daa topp àll bi waaye xamul fan mooy dëkk bi waaye moom topp na àll bi rek di dem te Cheikh Rafal day bu ngeen xëyee ngeen dem moom mu daanu jël moom ne day fanaani moom Baye Mafal nee na may dox di dox nee na ba yegg gébb waaye nag ba agsi ca bépp ga Cheikh Ibra dégg bépp ga Cheikh Ibra romboon dox mënut a dem Baye Mafal dox ba foofu nag mu ne groupe sukk fa ba mu fa sukkee dafaa def lu mel ni jànku pël maanaam am mbaar mu ndaw la fa def ba mu ko fa defee daat fay fanaan ba mu fa tëddee Baye Mafal nee na guddi gi mboolem rabi àll yëpp ñi ngi xiiru muy bukki yeeg lu ne ñëw na fox wuusi ci man waaye day mel ni dañ koo téye sama digganteeg man mun taagsi ci man nee na ma fanaan fa ba xëy nee na nag ma dox jëm yoonu Daaru Rahim nee na bi may dox nag ba agsi Daaru Rahim fa laa tasanteeg mag ñi booba foofu lañ takke jóge Njaaréem di dox ba Daaru Rahim bañ yegsee Daaru Rahim timit wax nañu ne nawet nañ fa bañ fa nawetee ñu yóbbul Cheikh Ibra Fall lañ liggéey wax nañ ne karoog bi ñu fekkee Njaaréem Cheikh Ibra maam Cheikh ne doom fu ngeen nawet ñu wax ko mu ne doom nu mu def ak kër ma jëy xam nga ci sànc yi la nga xam ne Sëñ Moodu Mbenda tey moo fa nekk moo ko féetewoo maam Cheikh ne doom dëkk ba nu mu def ak njàkkar ma jëy ndax Cheikh Ibra nag Baye Fall Dieng dafa xamoon àll bi nag Cheikh Ibra ko miinoon àll bi la lool naan doom nu mu def ak nangam ñu naan ko nu mu def ak nangam mu ne doom àggagu leen barab ba de doom àggagu leen barab ba daañ ne doom bu ngeen demee na ngeen góor ak a yett te dox lu tolloog 5 kilomètre danaa ànd ak Sëñ Moodu Fall Mbenda seet si leen keroog bi nga xamee ne mag ñi jóge nañ foofu nag dox jóge Daaru Rahim dëppaat jëm siwaat gébb dañoo agsi ba ci kilomètres yi Cheikh Ibra wax mu agsi gébb rek ñu ne sëkk nag taxaw di xaar Cheikh Ibra góor gi nee na keroog bi Cheikh Ibra di ñëw mi ngi war ca otoom ba Sëñ Moodu Mbenda di ko dawalal ndax Sëñ Moodu Mbenda moo daan dawalal Cheikh Ibra wax nañu ne sax bis Sëñ Moodu Mbenda moomu dawal na yàpp na Cheikh Ibra ci oto bi di dawal ba jaar ci kaw ganaar keroog bi nga xamee ne jaar na ci kaw ganaar gi maam Cheikh dana doom Moodu Fall Mbenda am na loo laal de wàccal xool ba xam Sëñ Moodu Fall Mbenda nee na ma wàcc xool ndakate ci ginaar laa jaar nee na ma ne ko Fall ak ganaar de la waaye xoolal Sëñ Moodu Mbenda daa dem ba ci ganaar gi ne ko këpp ginaar gi jugut
dem maam Cheikh daañu ne doom xalaas doom man rek a am safoor doom ab safoor day mën a rey doom di mën a dekk suñ Modou Mbenda moom nag moo daan dawalal Cheikh Ibra bu daan dawal Baye Fall Dieng da ci daan boole daa diglu Cheikh Ibra moo neex maanaam suñ Modou Mbenda bu daan dawalal Cheikh Ibra da ci daan boole naa la jalaala naa la jamaala mimman taala rabbi sama yi maam Cheikh di bàgg naa doom waaw góor Modou Fall Mbenda nee na mu koy dawalal kero bi nga xamee ne agsi nañ nag gébb bi ñu agsee juste rek mag ñaa ngi taxaw di xaar Cheikh Ibra maam Cheikh agsi bi nga xamee ne maam Cheikh agsi na daa tibb suuf si Cheikh Ibra bi mu agsee gébbu karoog dafa tibb suuf si téye ko dañ naa doom fii mooy barab bi doom dañ ne doom dëkk bu neex a jàmmoo yàlla ngi nii Cheikh Ibra wax dëkk bu neex a liggéey la Sëñ Bàmba ngi nii Cheikh Ibra wax dañ naa doom dëkk bii day nangu gim nangu liggéeyal yàlla daan ne ñetti dog la woon waaye dañoo wuute Cheikh Ibra wax maam Cheikh nee na ñetti dog la woon waaye dañoo wuute muy gànnaar Saalum ak Bawal Cheikh Ibra nee na wacca gànnaar suuf ga nangu na waaye kaw ga nangu wut Cheikh Ibra nee na wacca Saalum suuf kaw ga nangu na waaye suuf ga nangu wut fii nag doom kaw gi nangu na suuf gi nangu na daañ ne doom dëkk bu neex a jaamoo yàlla ngi ni nee na ñu tàmbali bismillah daa mel ni Sëñ Baye Fall daa génn ayca bismillah yaaram ok bi nga xamee ne tàmbali nañ nag nee na ñu tàmbali gor bi ñu tàmbali gor bi Cheikh Ibra ne waaye nag bàyyi Cheikh Janga moo ko nettali nee na kaw Cheikh Ibra Fall daa ferenkulaayu daa di rëdd ne na ci suuf si daa ne doom cin ñetti was waxi Cheikh Ibra la doom cin ñetti was ñu ne ko Fall luy loolu mu ne doom sama béb gi ci Touba muy béb ga nekk tey gébb boo demee tey ñu wan la ko Cheikh Ibra nee na sama béb gii doom nekk Touba nekk gébb Fall Cheikh Ibra nee na ak bébab Sëñ Bamba nga nekk Touba boo demee ca barabu sëriñ bi bañ ko fay denc wax nañu ne am na béb gu fa nekkoon ci barabu sëriñ bi Cheikh Ibra wax na doom ak béb ga nekk Màkka barabu yonent bi it am na ab béb gu fa nekkoon maam Cheikh ferenku laay ne doom cin ñetti was doom sama béb gi ci gébb Fall ak bébub Sëñ Bamba ga ca Touba ak bébub yonent bi doom ñetti béb yi kat doom ñoo ngànk àdduna Cheikh Ibra ko wax nee na nag Cheikh Ibra wax loolu nee na mag ñi tàmbali sorxatoo yuuxu yi bari nee na nag ñu tàmbali liggéey bi ñu tàmbali di gor bi nag toxale naa ci Baye Cheikh Dieng mu ne ma 20 ak nangam ñoo gor ba Baye Sëñ Baye Fall Dieng waaw ñoo gor gébb ca gor bu njëkk ba nga xam ne maanaam comme ni nga ko leeralee nga xam bi muy liggéey Touba la doon liggéey gébb waaye bi mu noppee bu jublu ci nag lay door a yabal mbooloo mi ngir ñu dem mi ngi noonu ngir ñu dem yeesal barab bi waaw waaye maanaam waaw bu ko defee waaw loolu tamit xam naa dina ñëw ci biir liggéey bi ñi nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoom la yabaloon ci biir liggéey boobu mooy gor bi nga xam ne moom la yeesal waaw bu la neexee ma lib leen waaw bisimilah waaw duma bàyyi dara ndax mag ñee ma ko wax te ñii ñu doon xidma te nag naa la xamal lenn Baye Fall Dieng waaw ñi ngi ziare bu baax soxna Fatima moom di soog ak si waaye dama laa bëgg a xamal ne ñi ngi waxtaani dëkk boo xam ne wallahi ku xamoon baatin ba nekk ca foofa ndax Cheikh Ibra Fall nee na doom fii kat gaay yàlla yi danañ ko wër waaye maa leen lëndëmal nee na moo leen sànni ñu gëlëm nee na ma gis dëkk bi Cheikh Ibra nee na Gébb Fall ca pii yàlla yu njëkk yàlla bokkoon waaye nee na maa ko wàcc waat daaru dunya Cheikh Ibra ko wax waaw maam Cheikh Baye Cheikh kan nee na ma Cheikh Ibra Fall nee na xuru Mbàkke la ñuy tamponné dossiers yi góor yàlla maanaam la ñuy tamponné dossiers yi góor yàlla yi muy xuru Mbàkke waaye Cheikh Ibra Fall nee na doom Gébb Fall la ñuy fale nag fa la ñuy fale góor yàlla yi moom loolu Baye Cheikh kanama ko wax kon dëkk bii ñuy waxtaane moom waxuma la dara waaye baatin ba fa nekk dinañ ci ñëw ci kanam tuuti inshallah léegi nag 20 ak nangam ñoo góor Gébb kan laay njëkkee mooy Baye Modou Mbeng Laska Baye Modou Mbeng Laska Baye Aliou Diop Laska maam Abdoulaye Gueye maam Madiara Gueye maam Mor Ndiaye Baye ma Xujja Suwaare
Baye Isma Joxaane maam Njambe Joxaane Baye Ousmane Ngom Baye Mudu Fatma Baye Aliou Faye Baye Abdoulaye Gueye maam Moussa Ndoye maam Mor Ndoye Baye Moustapha Ka Baye Abdoulaye Silla Baye Mor Faye Baye Ibrahima Thiaw Baye Mor Thiaw Serigne Aliou Thiaw Baye Cheikh Ka ñii ñoo góor gébb. tey loolu waaw mag ñee ma ko wax de fàttewuma ci dara. tey yàlla. waaw nee na ma ñii ñoo njëkk a góor gébb ca góor bu njëkk léegi nag bi nga xamee ne góor nañ nag ñu ne kon nu ñuy def ñu ne nañ tas daara yi muy daara yi ñuy war a liggéeyal yàlla nag ñu ne ana nu ñuy def Baye ma Fall Kumba ñoom rek moo jiite daara yi gébbu ji nee naa la moo fa njëkk a dem kon moom moo jiite daara yi gébbu ji kon Baye ma Fall Kumba ñoom rek moo jiite woon daara yi gébbu Baye Mor Mbeng Laska jiite daara yi Laska Baye Cheikh Ñang jiite daara yi Kawsara ñu ko daan wax wànnu waaw muy Kawsara Baye Modou Gueye Sine muy séeréel ba moom moo jiite woon daara yi Baxdaas. daara yi Baxdaas. waaw ñu koy wax Baxdaas Fall dinaa ci ñëw leeral ca lu bare. incha allah rabbi. waaw Baye Modou Gueye Sine moom nag ba mu wàccee lañ fa tegaat ku ñuy wax Baye Daouda Ngom. mooy ba Cheikh Ibra Fall ñëwee di wax ak ñoom ca dégg baag nam demee. daara yi Baye Saliou Ndiaye Ndengaleer nekk Touba Fall moom mooy Touba Fall ñu ko daan wax Mbaam Fall. Baye Saliou Ndiaye Ndengaleer moom féete woon foofa kon ci tàmbali rek Baye Fall Dieng bala ñuy xaawa bal ñu xool fan la ñuy duggewaat ci gébbu waaye gor bi moom ak sanc bi nii la demee 1918 lañ ko sanc 1918 macha allah waaw loolu moo am na solo daanaka yaa ngi ci biir liggéey bi xanaa di nuyu soxna Fatima mii door a tàbbisi nga xam ñooy ànd liggéey bi ñu bàyyi ko mu nuyoo rek bu ko defee ñu wéyale. daa mel dégguñ la de soxna Fatima daa mel dégguñ la de ok xam naa mbégte mee la jàpp nga tëj sa micro bi. xam nga commencé nga bàyyi ma rek voilà maa ngi nuyu ñëpp rek di leen ziar di kontaan bu baax tey tuub nag ci yeex bi ma yeex a dugg si jotaay bi mu mel ni nag tey ñu fas yéenee waxtaanee suñu maam Ibrahima Fall ñuy dalal suñu gan ñi ko ci mel ni Baye Cheikh Ndaw Laylaan ak Serigne Fall Diouf Zikroullah di nuyu sama mbokk taalibe sama jëwrin Serigne Baye Fall Dieng ak yéen mbokk Baye Fall yi ak murid yi ak sama mbokk Sali xaat yi ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi teewlu tey waxtaanu màgg wi nga xam ne ñu ngi waxtaanee murid bu mag ba di suñu maam Ibrahima Fall mu mel ni nag fi ma fekk waxtaan wi daa am solo lool ginnaaw ba ñu ñaanalee Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal tamit suñu Ndeye Khady Fall sama soppe boobu sama xarit boobu borom Daaru Bayre Fall mu yàgg fi lool ci barkeeb xasida googu di tuxfatu di sama wéttal di sama xarit maa ngi leen di ziar bu baax mu mel ni dañuy bàyyi nag kon ñu wéyale waxtaan wi rek ndax xam naa ne fi ma ko fekk waroon naa teel a ñëw ngir li ma bëggoon a dooree yépp mais xam naa ne waxtaan wi fi ma ko fekk dafa kawe damay xaar rek incha allah ñu wéyale ba ci kanam ma doog a ñëwaat ndax am nañ ay question tey yoo xam ne war nañ koo laaj Baye Cheikh Ndaw te xam naa ne am nañ ci xel mu dal ni fi ñu bëgg mu yegg fa dina fa yegg incha allah Baye Fall Dieng ziar naa la est-ce que nuyu naa la yow. waaw man nuyu na nga ma waa. bàyyi li ma toppandoo nag ci couleur aca bismillah. waaw jërëjëf soxna Fatima ñu ngi santaan bu baax di la jaajëfal ci teewaay bi am na solo comme noonu nga ko waxee rek mel ni sëñ Baye Cheikh Ndaw mu ngi ci dëgg waxtaan bi kon bu ko defee sëñ Baye Cheikh xam naa ne mag ñooñu nga xam ne ñoo goroon dëkk bi xam naa du ñàkk ci biir waxtaan bi comme ni nga indee ay ñenn ci ñoom du ñàkk ñu jël ci ñenn waxtaan ci ñoom waaye man damay jël laaj ku mel ni Baye Isma Joxaane rek ndax damaa déggoon ci am sëtam mu wax ma ne Cheikh Ibrahima Fall mbooleem nit koo xam ne nitu yàlla nga rek doon ut lu baax mbaa nga jëf lu baax ba am ko fekk nga ko gébbu Fall mu am nu mu def ak yow te moom nee na ku musaane ñëw moom moo lay dalal bu ko defee kon xam naa foofu laay dugalee sama laaj rek man Baye Isma Joxaane bu ko defee bàyyi la nga wéyale ñu jukki ci mag ñi rek daal di kii waxtaan bi incha allah. waaw kay jërëjëf sëñ Baye Fall Dieng macha allah waaw xam nga Cheikh Ibra moom gébbu dafa duy ay mag comme ni ko Baye Moussa Ka waxee fii ci Thiès leeram nga sar ba ak si Thiès ku ñëw mu duy la ba nga fees waaye it gébbu Fall it Cheikh Ibra dafa defare ay mag ndax damay wax ne baatnu Cheikh Ibra dëgg gébbu Fall la feeñee
ñooñee ngay tudd nag ñoom mooy Baye Ousma Joxaaneek Mbam Njambe Joxaaneek Baye Blay Baye Moustapha Kaak mbooleem mag ñi Baye Daouda Gaye Baxdaas Baye Modou Gaye Sii nag Baye Góorga Baye Cerno Sàll Baye Cerno Sall. moom Gébbu Fall danañ ci ñëw nga xam ne Baye Ousma Joxaane bokk na ci kàngam yi nga xam ne Baye Cheikh Kan nee na ma waaye loolu sax day du waxtaanu kaw nag Baye Cheikh Kan am na lu ma ca wax waaye loolu moom maanaam du waxtaan waaye nag lenn moom naa la ko xamal. waaw mooy moom nga tudd day wax nañu ne moom day bokk na ca malaaka ya nga xam ne ba yàlla ne sujjatal leen aadama nee na bokk na ca malaaka yooyu moom ak Baye Thierno Sall. ndeysaan. waaw ci lu ndaw luñ mën a wax ci waxu baatin te loolu moom kii na taa bëri na loo xam ne it am na ci moom ndax Cheikh Ibra ñi àndoon ak moom dafa am mbirum baatin mu newoon ci seen biir. bari na Cheikh Ibra defar fa nag ku ne. duy fa ku nekk ndax Baye Thierno Sall mii ma lay wax. ca daaray Gébbu Fall jële nekkoon. moom bi Cheikh Ibra Fall di dem làqagul ngërëmal yàlla. Cheikh Moussa Fall ko wàcc. waaye Baye Thierno Sall moomu Baye wax doon nee na ne wax nañu ne bisub tam xarit la Baye Thierno Sall jóge fii ci Touba gàddu ak mbuusam ak mer gàddoom romb fii ci mag ñi ci wetu barabu Sëñ Saayu ne leen yéen a ngi noonu toog waaye nag xam leen ne maa ngi dee yi ñu ne ko waaye yow looy wax nii mooy leen damay dee yi de Cheikh daa ma woo ñu ne ko waaye yow Thierno Sall cere tam xarit ji nag mooy leen du ma ci reer de Cheikh Ibrahima woo te damay wuy ji. nee na ñu ne ko waaw Thierno Sall noo fii bàyyi dëkkub Sëñ Bàmba bii naan damay dee yi ana foo jëm Baye Thierno Sall ne leen ma faatoo fii ngeen taxañee ma denc ma fàtte ma laa du def ñu ne ko Thierno Sall nooy def mu ne Gébbu Fall ga ma doon ñàqale Cheikh Ibra Fall ba am ngërëm falaay dem faatoo fa malayka yenu ma di ma bàkk ba waa armée li xam ne Thierno Sallum Cheikh Ibra maa ngi ñëw. Allahu akbar. waaw te noonu ma ko waxee noonu la ko defee daa dem tëdd ca bépp ga mooy ca garab ga. faatu fa ñu yenn ko indi ko fii ci Touba te kooku ci ñi nekkoon ak Cheikh Ibrahima Fall ci Gébbu la bokk. waaw bokk na ci ku ñuy wax Baye Daouda Ngom. Baye Daouda Ngom. waaw Baye Daouda Ngom. ci mag ñi nekkoon ci Cheikh Ibrahima Fall ci Gébbu la bokkoon. Baye Daouda Ngom moomu Baye Cheikh Dieng nee na ma bis toog nañ ca Gébbu Fall ñu xëy maral. soxlam ndox lool mënuñu koo am te boobu asamaan si xiinut te dugub jaa ngi tàmbale yàqu wax nañu ne karoog Baye Daouda Ngom mag ñi dañoo ñëw ne ko waa Fall te ngaa ñaan ndox am Baye Thierno Sall wax nañu ne karoog Baye Daouda Ngom daa wax mag ñi ne leen génn leen ngeen samp Sam Fall bi muy sikkat si waaw ñu ngi jaaree bu baax si maam ñu ngi koy jaaree bu baax di ko jaajëfal. laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla la ilaha illallah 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 fal la ilaha illallah illallah fal illallah la ilaha illallah illallah fal illallah
la ilaha illallah fal harero benn baay faal du ñibbe dënnu góor faal sikaro ndamal baay faal ndigalo dënnu góor faal sikaro ndamal baay faal ndigalo la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal illallah la ilaha illallah faal illallah la ilaha illallah adiye Seex Ibra jërëjëf jërëjëf Baay Faal Fallou. waxtaan bi neex na lool loolu moom ci la ñàkk waaw jërëjëf góor góor waaw góor waaw koy jërëjëf sëñ Fallou dégg nga de waaw nee na Baye Cheikh kan Baye Cheikh janga ma ko nettali nee na mu wax ne dañoo toog ci Gébbu Faal ñu soxla ndox lool te xiinut te gàncax gaa ngi tàmbalee yàqu waxañ ne karoog ñu daw ñëw ci góor ga Baye Daouda Ngom Baye Daouda Ngom nag moom la Cheikh Ibra Fall takkoon karoos ba karoog ba Cheikh Moussa Mbacke di ñëw fii ci Thiès Baye Daouda Ngom ak Baye mu jum génn la Cheikh Ibra Fall wax ne leen doom mënu saa Mbacke kat mi ngi ñëw damaa bëgg ngeen dem tertu jël ma ko nee na ñu takk ay naari góor Cheikh Ibra génn doom lu ngeen nar ñu ne ko Fall da nga ne mënu saa Mbacke ngi ñëw ngir ñu dem tertu ji ko maam Cheikh ne doom moo tax ngeen takk seen naari góor yu suur yu rafet yi doom waxuma lool de maam Cheikh ne doom ana mu juum ngeen mu ne ko Fall man maa ngi nii mu ne ko ana Daouda Ngom mu ne ko maa ngi nii Cheikh Ibra ne doom ana sama karoos sax nee na ñu xëcc karoos sax maam Cheikh ne doom nañ ko takk ñaar ñii muy Daouda Ngom ak mu juum ngeen nee na ñu takk leen ko maam Cheikh ne doom dox leen ba nee ñëw nee na ñu doxaat mu ne doom dox leen ba nee ñëw nee na ñu doxaat mu ne doom nii gën a wóor kat waaye kat seen naari góor yu suur yu rafet yi ngeen tekki doomi sëñ Bamba mu bañoon to daanu Ibra Fall waxut loolu maam Cheikh takk leen saret ñu dem ci gaar ba di xaar si Moussa Mbacke Baye Daouda Ngom moomee nag ca Gébbu Fall toroog moom la mag ñi riir ne ko Fall ñaanal ndox am ndax gàncax gi kat léegi mu yàqu Baye Daouda Ngom ne mag ñi génn leen ngeen wëral Sam Fall bi karoog bi mag ñi génnee di sikkar nee na nag ñu ngi ciy boole ci biir naan ko yaa di saabum ngëneel Fall gàkk jaaxul la Cheikh Ibra la ñuy waxal yaa ngi doy dafa tiis falal góor ñi ñu ñibbi sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeewu Fall di maye waaw sowru maam say njaay li lépp Fall yow nee na asamaan si daal di yëngu nee na bi asamaan si yëngoo Baye Daouda Ngom dina bërit daal di jël loxo ya fas ko ca kaw ne waxuma yëngu am ndox laa wax ne sikkar si jug nee na mag ñi sofaat sikkar si mu yëkkati ko nee na sikkar si di dox nee na di dox ba yàgg nee na ngelaw la ak ndox ma karoog ñoo ànd Baye Cheikh Dieng mi ma ko nettal nee na ma karoog ba ndox mi karoog di ñëw fii sama kanam tama nga Gébbu Fall di ma dégg kon moo tax ma ne la Gébbu Fall googu mag ña wane nañ fa lu nekk Baye Thierno Sall mii it Baye Thierno Sall mii may wax waaw Baye Cheikh Dieng ca Gébbu Fall nee na ma waaw ñii may tudd ñëpp ñi nekkoon kër Cheikh Ibra lañ bokk de ca Gébbu Fall nee na bis dafa am jarbaatub Cheikh Ibra jarbaatub Baye Thierno Sall bu doon ngénte koo xam ne jarbaat la ci Baye Thierno nee na xiinu wa sàqi nag ñoo xam ne ndox moom fi ne nii mi ngi jub ndax ndox a ngi xeeñ liñ naan baax a ngi xeeñ nee na ñu daw ca Baye Thierno Sall ne ko waa Baye Thierno waa ñaanal ñu ndax suñ ngénte lii moom baa du yàqu waa ñaanal taw bi arrêté bala muy agsi góor gi nee na man bokk naa ca ña demoon ca Baye Thierno Sall
di ko wax nee na keroog Baye Thierno Sall daa génn jàkkaarloog penku bi ne ko Mikaël yow laay waxal teel sa ndox mi ba ëllëg ndax tey dañuy ngéer la ilaha illa tey te kooku ci taalibe Cheikh waaw te te kooku ñooñu ñëpp mooy ci ñi nga taalibe xam Cheikh ne Ibra Fall yi la bokk ci taalibe Cheikh Ibra yi rek lañ bokk. lañ bokk waaw Gébbu Fall googu it Gébbu Fall it Cheikh Ibra Daaru Muhit la ko tudde Daaru Muhit Daaru mooy Daaru Muhit mooy dëkku muccukaay dëkk muccukaay tey maam Cheikh Ibra Fall nee na a doom nekk ca barab dafa jaamu yàlla maanaam juróom fukki at tañ na ko jaamu yàlla gi nee na fanaan ñetti fan yi gébb moo ëpp doole loola tey waaw Cheikh Ibra ko wax de nee na nekk ca barab dafa jaamu yàlla nee na ay ati at Cheikh Ibra Fall nee na fanaan ñetti fan yi gébb nee na moo tolloog loola wala moo ko ëpp Cheikh Ibra ko wax waaw Cheikh Ibra Fall nee na a doom fanaani gébbu day jar na sol daal weñ di ko dawee doom ba mu xar doom ngir fanaani ji gébbu Cheikh Ibra ko wax de jàkka ja fa nekk Cheikh Ibra ko rëdd jàkka ja jàkka ja ne Gébbu Faal waaw am na jàkka ju fa nekk lool nag dana jaaxal ñu bëri waaw ndax Cheikh Ibra ca Gébbu Faal toog na fa it daal di wax ne a doom seen maam Ibrahima loolu sax maanaam njaarim la ko waxee waaye Cheikh Ibra Baye Cheikh Dieng nee na ma toog na Gébbu Faal daañ ne a doom maaka gee doom ngeen jëm maag Sëñ Bamba rek fa nekkoon nee na Baye Cheikh nee na Cheikh Ibra Fall keroog daa yëkkati loxo ba ne doom sama loxo bii tabax na ca Kaaba ak Màkka ga doom sama loxo bii tabax na ca Kaaba ak Màkka ga Cheikh Ibra wax loolu benn nit mooy nee naa la jàkka ja moo ko fa rëdd waaw jàkka ji it Cheikh Ibra ba mu koy rëdd dana a doom gannaaw julli du seen wàll diglul Cheikh Ibra wax loolu moom na jaaxal ñu bëri waaw nee na gannaaw julli du seen wàll nee na moo tax ma rëddal leen jàkka ji ngeen fi ngir ngeen fi julli it ba it nag mooy Tabaski ak Korite waaw kon Cheikh Ibra rëdd ko fa ngir ñu fay joxe waxtu yu juróom nag na leer ci ñi ñuy dégg ñu xam ne waaw foofu jàkka ja ngir wàllum it la ngir julli it la jullik it moom da xanaa fi barab yi mu def jàkka da xanaa waaw njaareem daa mel ni njaareem tamit waaw ñu njaareem tamit tabax na fa jàkka Madinatul Munawwara waaw gis nga tabax na fa jàkka waaw daa mel ni tabax na fa jàkka waaw c'est boobu it wax nañ ne keroog wax na ne doom seen maam Ibrahima mii doom ku fi yàgg la doom tabax na ca Màkka doom tabaxaat doom fii doom kon Cheikh Ibra dafay mel ne waaye ba ci julli gi ñu koy wax sax lim ci xam kenn xamu ko dëgg la waaw ndax Sëñ Baye Fall Dieng xam naa foofu sax maa ngi jégalu waaye fi ne nii boo ñëwee ci téereem boobu tudd Jazbul Murid waaw waaye sëñ bi Cheikh Ibra yéeme Sëñ Baye Fall Dieng ndeysaan ndax daana dégg sëñ Basiru naan ragal yàlla maanaam kenn dabu ci woon maam Cheikh Ibrahima Fall daanaka doo dégg kenn waxtaan ci lu jëm ci ragal yàlla bu tudd ko waaye nee na moom ragal yàlla Cheikh Ibrahima ni mu ci meloon daanaka kenn mësu kaa gis dama ne la lii ma lay wax kay mooy firndeel ne kii fi mu teg yàlla ak ni muy bàyyee xel yàlla kenn mësu koo dégg de gars yi mën nañoo julli waaye yëgguñu fi Cheikh Ibrahima Fall di waxee déglu ma bu baax a baax nag waaw Cheikh Ibrahima dafa wax ne wasalaatu fa aqimha bi niyatin Cheikh Ibrahima ko wax de nee na doom julli kat day ànd ak yéene Cheikh Ibrahima wax de te nag ki dul julli nag sëñ bi moo wax lii de ki dul julli waaw ki dul julli mooy wax waaw mooy wax ak gaa yi julli déglul de Cheikh Ibrahima nee na wasalaatu fa aqimha bi niyatin Cheikh Ibrahima nee na a doom julli kat day ànd ak yéene doom xabla takbiratin wajaba bi xalilin aw maawo Cheikh Ibrahima Fall nee na a doom ci kàbbaru armal gi doom ca ngay boroxal yéene ji doom yéene ja Cheikh Ibra wax ne wa adxilha baynal hamzatillah diglul waaye sëñ li Cheikh Ibra di wax moom téere yëpp kenn mus koo wax ku dul Cheikh Ibra déedéet Cheikh Ibra nee na doom kaay ma wax la fan ngay bëru xale yéene ji wa aqimha baynal hamzatillah Cheikh Ibra nee na boo nee allahu di kabbar allahu nee na alif ga war raa u minal akbari nee na ak raa ga mujj ci akbar nee na diggante alif ga ak raa gi Cheikh Ibra Fall nee na doom foofu doom fa ngay dugal fa ngay bëru xal doom sa yéene ji la ilaha illallah maam Cheikh wax ne wal iqaamatu sunnatun fi salaat Cheikh Ibra ko wax maam Cheikh nee na doom liqaam doom sunna la ci julli nag waaye nag nee na doom bul dugg rek ci jàkka ji imaam taxaw rek nga ne allahu akbar allahu akbar ashhadu an la déedéet neel tekk ba imaam ne la bismillah nee na nga soog a tàmbali
Cheikh Ibra Fall nee na wal xutbatu li ahli salaati jumaatun mustahabatun mu mel ni day wax ci jullig ajjuma mu ne doom jullig ajjuma waaw baax na lool ndax xutba ga ñuy def maam Cheikh nee na doom ci julli gi la bokk. nee na kon gannaaw ci julli gi la bokk kon luñ leen war a wax nag te réew mii nag gars yi ni ñuy xutbaa moom xaaj bi ci dellu Baay Faal li ñuy xutba ba pare soo ko kàbbar julli. dëgg la. maa la wax lii Cheikh Ibra Fall wax ne mu mel ni dañ ne ko waa Cheikh Ibra kon bu ñuy xutba nit ñi luñ leen war a wax maam Cheikh nee na li salaati dunya wa ma fiha li tasalli dunya wa ma fiha maam Cheikh nee na li nga leen war a wax kay mooy ñu raxas seen xol yi génne ko ci àdduna bi ba mu jeex tàkk. tey. maam Cheikh wax ne maa xadratul xalbi wal badani kama yara rabbahu wa yunaajiiri maam Cheikh nee na bul taxawal sa xol rek ak sa jëmm kama yara rabbahu nee na taxawalal sa xol ak sa jëmm mu mel ni da ngaa jàkkaarloog suñ borom face à face di wax ak morom di wax ak moom Cheikh Ibrahima wax. maam Cheikh ne wala takun bul nekk nag xaa imal jasadi taxawal sa jëmm rek wal xal bu yaduru fi xayrillaahi taala te sa xol mi ngi wëreelu di daj keneen ku dul yàlla waaye sëñ bi fii moom gars yi dañuy ñiy di nga Cheikh Ibra sax wallahi agguñu fii Cheikh Ibra waaw te dégg nga ñaar ña doon julli doon am luñ doon peese ñu ne nañ poos julli ba pare bi ñuy julli mu ne ayca nee na bi mu sëlmalee la daa mu wax asalaamaaleykum da ne 30 ndakate moom ci biir julli gi mi ngi doon compter moom. moom xelam mu ngi cee 30 moom. dégg nga de. wa rasuli alayhi salaam nee na kon soo munta ñàkk bañ a xalaat kay kon nee na kon xalaatal yonent bi sax kon ci biir julli gi wadda wax suñ fuddoo la dunya Cheikh Ibra nee na bàyyil soril caaxaani adduna yi nag maxa tafakkur fii umuri dunya maam Cheikh nee na doom julli di xalam mbirum adduna nee na loolu dafa xaraam de Cheikh Ibrahima wax de bal tafakkur fii umuri laaxirati nee na Cheikh Ibra nee na soo munta ñàkk bañ a xalaat kay kon xalaatal sa mbiri alaaxira nag kon Cheikh Ibrahima nee na ci biir julli gi Cheikh Ibrahima nee na su fekkee munoo ñàkk bañ a xalaat nee na kon xalaatal sa mbiri àllaaxira ba xam nu mu fay demee. wasxa bi munaajaati rahman Cheikh Ibrahima nee na nag doom na nga dëttalu maanaam na nga diglu nag déyaale gi ngay déyaale ak sa borom raajiyan nay la fadlihi ba'da salaam diglul Cheikh Ibrahima nee na nag doom boo ko defee nii nag boo nee asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na foofee nag fa nga war a làqi ngërëmal yàlla waaye nag bi jaayi sayxihi waaye ci sa barkeb sëriñ nag moo la koy may. moo tax maam Cheikh ne doom julli yër sa bàmmeel la waaye doom Ibra Fall day wuti lu ca def doom maam Cheikh nee na doom yàlla nee na la boo jàppee say sëgg nee na la xoolal xamal ne doom fii nga jëm ci suuf si ñu ne ko Fall nu gën a wóor mu ne man Cheikh Ibra Fall day bu doon mën a soo fa jugee damay wuti ngërëmal yàlla lu ma fa mën a dimbali ndax dañoo wax ne inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar dafay am lu muy dindi ci yow waaye loolu dafa mel ni gars yi ña la dàq sëgg ñoo la dàq jëw xaaj bi ñoo la dàq jëw ñoo la dàqal lépp te duñ fay ñenn ñi am na ci loo xam ne sax mënuñu caa dugg waaye kon dañuy pause foofu nag ñu duggaat ci gébbu rek biñ duggee ci buntu jàkka yi rek ci laa ne xaaral ma dugg foofu am na solo ndax loolu day mat a xam ndax li tax muy mat a yaatal mooy ñu bëri buñ ne Cheikh Ibra rek dañuy jàpp ne Cheikh Ibra day jëmm joo xam ne daa ñëw ci Sëñ Tuubaa rek jékki-jékki rek suñ liggéeyal ko rek Sëñ Tuubaa gërëm ko te xamuñ ne maanaam wàllum diine ni mu ko jàngalee sax ndax boo déggee lii mu wax ci julli mooy suñ boroom wax ndax boo kabaree da ngaa war a fàtte sa àdduna ak lépp dëgmal suñ borom ndax li mu wax ne bu ngeen ma gisul tamit man maa ngi leen di gis. te buñ rusul suñ bopp tamit ñu war a rus jëmmi suñ borom yi njan lool te lii ci Cheikh Ibrahima jàngale daanaka loolu rek lay tënk. mais li yooyu day mat a leeral daal. gaa yi dina xam fi ñu ne wala takun xaa'imal jasad wal qalbu yaduru fi xayrillaahi taala nee na bul taxawal sa jëmm nii rek te sa xol di wëndeelu. waaw te sëñ bi julli moo jafe. waaw julli moo jafe. loolu moo jafe kon bu ko defee mbokk taalibe yi teewlu tamit maanaam addee Cheikh Ibrahima Fall ji bu ko defee ngeen ciy bàyyi xel waaw ñu koy jaayante ndax waxtaane Cheikh Ibrahima moom jar na lu ne ndegam dëkkam boobu di gébbu rek dane ku fa fanaan ñetti fan maanaam amu mucc rawatina ñuy waxtaanee jëmmam ji kon ñu ngi koy dagaan ci mbokk taalibe yi nga xam ñu ngi teewlu yëpp. waaye suñu Cheikh rek mu wéyale incha allah. waaw kon ci biir gébbu googu gébbu Fall nag. ni ma ko waxee Cheikh Ibra mag ñi wax nañ ne Cheikh Ibra Fall toog na ci gébbu Fall ñuy bayal Sëñ Tuubaa fukki sàq ak ñaar nee na ñu dem bay boj ñoom keroog ñoom bàyyi ma Fall ku ma ñoom rek keroog ñoo nekk ci waar wi di liggéey Cheikh Ibra ngi ci biir daara ji
nee na ñu ne ci ba yàgg nee na nag ñu gis asamaan si tàmbalee yëngu di xiin mag ñi ne ma faal demal ci Cheikh Ibra nga ne ko asamaan si loolu di yëngu am ndox képp la te ab diir buñ maytuwut dugub bi sëñ Bamba ji yàqu bay ma faal daw ñëw ci Cheikh Ibra Fall ne ko faal asamaan si xiin na de maam Cheikh ne doom dem leen nekk ci liggéey ba rek nee na ñu ñëwaat nee na ñii di jëri ñii di bees ñii di wal ñii di sol ci saako yi ñii di ñaw nee na ñuy doxaat ba yàgg nee na asamaan si nag gën a yëngu-yëngu ba am doole am riir muy ñëw am riir ñu xam ne nag riir moom am ndox képp la mag ñi daal di joxat bu waat bàyyi ma faal ku ma ñëw ne ko ma faal dawal ci Cheikh Ibra nee ko loolu noonu di yëngu noonu di ñëw am ndox képp la te buñ maytuwut ab diir dugub bi sëñ Bamba ji yàqu keroog bi bàyyi ma faal ku ma ñëw rek ñëwee wax ko Cheikh Ibra Fall maam Cheikh daa fatu ca biir ba mu génnee xiir wa daa nax saay waaw wax nañ ne sax keroog Cheikh Ibra Fall daa ñii nee nañ dafa rëddalu fa dugub ja nekk ñii nee nañ dafa fatu ci biir maam Cheikh keroog bi mu génnee xiir wa daa nax saay maam Cheikh ne doom ma faal mu ne ko faal mu ne ko doom Mikaayil laa ne bu leen tooyal dugub bi sëñ Bamba ji mu ne ma jot na digal fépp lay tooyal nee na ma weesu ko fa dem ca ko tawloo mu fomm taw bi waaw Cheikh Ibra Fall nee na Mikaayil laa ne bul tooyal dugub bi sëñ Bamba ji mu ne ma jot naa ndigal fépp laay tooyal nee na ma weesu ko fa moom dem ca ka ko tawloo nee na mu fomm taw bi ab diir wax nañu ne sëñ Tuubaa woolu Cheikh Ibra Fall njaarim ne ko waaye sëñ bi waaye dëggal lii nag ne ko waa yow Ibra Fall Mikaayil dafay ñëw di ma kalaameeg yow waaw Cheikh Ibra Fall daañ ne ko Mikaayil kat dañ koy jox ma ndigal ma ne ko bul tooyal dugub bi sëñ Bamba ji mu ne ma jot na ndigal fépp lay tooyal ma weesu ko fa moom dem ca ka ko tawloo mu fomm taw bi waaw loolu gébb la woon gébb goog it la mag ñi di dox ku ñuy wax Baye Ablaye Fall Khady Ndour Baye Ablaye Fall Khady Ndour mooy dox ba for ab bant nee na mu wax ne kuy liggéeyal yàlla da ngay natt sa bopp daa di wax ne bant bii ñuy suul dañ koy suul su fekkee ne liñ liggéeyal Cheikh Ibra Fall nangu na bant bii na jebbi maanaam na sax xam nga nag Baye Fall Dieng for ab bant rek suul ko mu sax xam nga loolu ma munta nekk nag ab bant bu wow xam nga munta nekk waaye dañuy natt seen bopp ba xam ñoom li ñuy déyaaleeg Cheikh Ibra di ko def ak Cheikh Ibra Fall ba xam yàlla nangu na ko am déet ndax yàlla nangu na ko am déet dëgg la de waaw nee na mu suul ko daañ na su fekkee ne liñ liggéeyal Cheikh Ibra Fall yàlla nangu na ko bant bii na doon ak garab bu doonee ak garab it képp ku faatu bu ñu la fi tëralee bu dee suba la na nga gontu ji àjjana bu dee ngoon la na nga fanaan yi àjjana nee na ñu dem ca déwén sa ba ñëwee mu doon ak bépp mu doon ak loora mooy bantub loora waaw nga xam ne bant booba karoog ba bàyyi Cerno Sàll ne damay faatu ci karoog ba mu ñëwee foofu la tëdd ñu fanaanal ko fa yóbbu ko Touba gébb faalit képp koo xam ne wàcc nga liggéey fa lay teg ab diir soog laa jullee yóbbu la te loolu mag ñaa ko fa sampoo ci ab bant dong la woon ñu ne woon dañuy natt seen digganteeg sa borom waaye karoog bañ ko fa sampee muy bantub loora ba at ma delsee la doon ak loora gu mag fii nii sax loora ga deena waaye dàkk ba ma nga fa ma nga ca pénc ma tey boo demee tey ñu wan la ko loolu Baye Ablaye Fall Khady Ndour bokk na karoog ak mag mam àndaloon defoon ko foofu ca gébbu Fall gébbu it Cheikh Ibra it wax ne ndax Cheikh Ibra da daan jaabante gébbu Fall ak njaarim da daan jaabante da daan dem ak a ñëw bis nag Cheikh Ibra Fall jóge njaarim ñëw gébbu bi mu ñëwee gébbu karoog daa toog ca pénc ma nee na ñu tegal ko siège bi mag ñi cercle wër ko am soxna suñuy wax soxna Mati Camara karoog daa sar xolle ñëw ci kanamu Cheikh Ibra Fall sar xolle ndaa sunu ndey ñëw na sunu baay ñëw na sunu ndey ñëw na sunu baay ñëw na sunu ndey ñëw na sunu baay ñëw na nee na maam Cheikh di wax ba yàgg mu ne doom diglu leen doom kooku doom looy wax ma ne ko dama neen sunu ndey ñëw na sunu baay ñëw na mu ne doom déggal loolu rek doom wax nga dëgg de doom wax nga dëgg de doom kere nga ne xam ne mën naa leen ndey mën naa leen baay yéen ñëpp doom ngeen faatoondoo woon ñu sangandoo leen denc leen doom kuñ ne jëy ci biir bàmmeel man Ibra Fall maay nangu su boobaa da ngeen xam ne mën naa leen ndey mën naa leen baay waaw su boobaa da ngeen xam ne mën naa leen ndey mën naa leen bàyyi Cheikh Ibra wax loolu léegi ca biir gébb googu it Cheikh Ibra it nee naa li taxoon mu sanc ko bokk na ci liggéeyal fa Sëñ Tuubaa ndax dégg nga la mu wax ba mu ñëwee kaw gi nangu na suuf gi nangu na dëkk bu neex a liggéeyal Sëñ Bamba la lañ fa daan bay yëpp mu ko daan yónni sëriñ bi daan ko jox hàddiya daaray Baxdaas jooj it
nee naa la Baxdaas Cheikh Ibra Fall ba mu fay ñëw ma nga fa fekk ku ñuy wax Baye Daouda Gaye Baxdaas Baye Daouda Gaye Baxdaas nee naa la bi nga xamee ne Baye Modou Gaye Siin wàcc na ca daara ji Baye Daouda Gaye Baxdaas bokk na ci ña mujjoon ca daara Baxdaas ja muy Baxdaas Fall boo demee ba Gébu Fall dañ lay teg ci yoon wi nga dem Baxdaas Fall. xanaa fa la teen ba nekk. waaw teen ba nag teen bi moom mi ngi ci péncum Gébu Fall mi teen bi waaye Baxdaas moom da ngay doxaat lu bari soo ko yegg Baxdaas Baxdaas nag ab déeg moo fa nekkoon ab déeg bi nag ak daaree Cheikh Ibra Fall ji ñoo jàkkaarloo. Baye Daouda Gaye Baxdaas nee na bis Cheikh Ibra daa ñëw seet si leen ci daara ji nee na keroog bi Cheikh Ibra ñëwee daa taxaw ci bunt bi nee na taalibe yi génne ko Fall nii la taalibe yi nammee nga ñëw taxaw ci bunt bi Fall doo jàll si ci biir Cheikh Ibra ne doom seen daara ji doom ku fi dugg yokk te doom jamono ji doom bëggatumaa yokku doom waaw moom loolu nag moo ko mas a wax doom bëggatumaa yokku doom waaw maam Cheikh daañ ne doom Daouda Gaye mu ne ko Fall mu ne fu ngeen di naane ñu ne ko ci déeg bi Daouda Gaye mu ne ko Fall mu ne doom fu ngeen di sangoo ñu ne ko ci déeg bi Daouda Gaye mu ne ko Fall mu ne doom li ngeen di togge nag mu ne ko ci déeg bi doom li ngeen di fóote sagari yàlla yi nag diglul xam nga Cheikh Ibra waxee nu nitug yàlla moom ku ko xamul maandu ca doom fu ngeen di fóote sagari yàlla yi ndagate sagari yàlla yi nee na mooy ñiy liggéeyal yàlla seen yére yi ñuy sol Cheikh Fall nee na loolu mooy sagari yàlla yi maam Cheikh nee na doom ndax Cheikh Fall da daan wax naan doomi yàlla ndax ku daan liggéeyal yàlla sax da daan wax naan doomi yàlla nga doom doom da ngay liggéeyal yàlla mu ne ko Fall mu ne doom doomi yàlla nga ndakate Cheikh Ibra nee na doom képp kuy xëyal yàlla doom di ko gontal doomam nga doom ji nag du doomub jur ndax da nga dégg ñu naan ay Baye Fall jeg mii ma nga Canada waaye da nga dégg ñu naan ay doomi Canada yeeg doomi France yeeg doomi sénégalais yi waaye pourtant Sénégal ëmb leen bay am doom ji de waaye seen mbir dafa féete seen lépp nekk fa moo tax ñu naan doomi nànkam Cheikh Fall nee na doom kuy xëyal yàlla doom di ko gontal doomi yàlla nga maam Cheikh ne doom fu ngeen di fóote sagari yàlla yi ñu ne ko Fall ci dégg mu ne doom xalaas doom doom lii doy na waar doom lii doy na waar Daouda Gaye Baxdaas mu ne ko Fall mu ne ko doom seen déeg bii day ngeen di sangu di ci naan di ci fóot ëllëg yomal xiyaam day àjjana danañ fa fekk koo xam ne du jëfal yàlla dara lu dul seen déeg bii rek la romb naan ci wala ak jur Cheikh Ibrahima wax wala ak jur aw nag naan ci nag woowa dem ci dëkk nee na nag woowu sax fu mu neefare nee na neefare woowu bu ca ndox wàccee ba ñax sax ca nee na ñax mooma xar mu ko lekk nee na xar mooma fuñ ko rendee wala ñu naan ca sooma doom ku ca lekk texe doom ku naan ca sooma doom texe waaw Cheikh Ibrahima ko wax de mooy li Sëriñ Tuubaa di wax waq di xawaa ijal lazina daamu fii xidmati wa hablahu maraam waaw maam Cheikh it wax ne ndax lii ma wax nag mën nga koo teg ci fu bari ndax ñu bari boo waxee dañ naan waaw àjjana kon dugg fa yomb na de déedéet nitug yàlla lum laal ku ca laal ndax am na ci gaay yàlla yi ñoo xam ne wax nañ ne fu ñu teg seen tànk képp ku fa teg doo tàbbi sawar am na ci nit yàlla yi ñoo xam ne buñ juboon sawara mu fay waaw kon yàlla moom may na lu nekk ndax xoolal tubaab booba nga xam ne bi Sëriñ Tuubaa di nekk ci géej gi tubaab boobu tubaab yi yabaloon muy tubaab bu jigéen ba ne ko demal ci Sëriñ Tuubaa lii muy bind nga def ci sobe ndax booba ñi ngi naqaral sëriñ bi bëgg lu ko naqaral ndax def nañ ko lu nekk mënuluñ ko dara gis nañ ne mënuñu koo yëngal ci dara moom sëriñ bi ndax yàlla ak yonent bi képp la bëgg mënuñu koo naqaral ci dara nee na nag ñu gis xasida yi muy bind di ko weer ñu ne kon lii lu mu bëgg la nañ ko ci nattu ñu wax ab tubaab bu jigéen ne ko bu Sëriñ Tuubaa bindatee nga dem def ca sobe Sëriñ Tuubaa bind ba teg tubaab bu jigéen bi ñëw def ci sobe bi mu ci defee sobe ci saase tubaab bi dafa faatu Sëriñ Tuubaa nee na ci géej gi ma dem barsàq sawara xool ko fa gisuma ko fa nee na ma dem barsàqul kéefiriina xool ko fa gisuma ko fa nee na ma dem àjjana seen ko muy njowaan ci njowaanu wurus ya nee na ma ne waaw waaye yàlla kii moom lu ko war a indi tey àjjana ji mu nekk ak bàkkaar bu rëy bii mu ma def Sëriñ Tuubaa nee na yàlla tontu wut de xasida yi ñoo may tont sama ginnaaw naan ma Mbàkke dañoo laal te ñun kenn duñu laal di dem sawara waaw te loolu man nga koo jàngewaat tamit ci xisab Hind ba ak Hamza keroog ba mu xaree dëndub Hamza génta xol ba di ko yëy ngir soxor gum ko soxore waaye deret ja dugg ca biiram moo tax yàlla ne du tàbbi sawara mukk kon bu Cheikh Ibra Fall ne seen déeg bii ngeen di liggéeyal Sëñ Bamba doom
doom di ci naan doom di ci sangu doom ku ca naan doom képp fu mu jaar bu dee aw bëy la wala am xar wala aw nag doom nag woowu doom bu deem soowa buñ ko rattee ku ca naan texe doom bu dee ndawal la doom ku ca lekk doom texe loolu ca déggu bay daw dëggay bax daas boobu la woon léegi it ci biir Gébbu Faal goog it bokk ci mag ñi dañ daan natt seen bopp seen digganteeg yàlla am na ci ñaar ñoo xam ne dañuy dox ba yàgg ñu romb aw nag wuy wasin maanaam nag wuy am doom waaw kii ne góor la kii ne jigéen la kii ne góor la kii ne jigéen la te ñoom ñaar ñëpp taalibe Seera Faal lañ te ñu ngi ci daara ji nee na nag wi di am doom kii ne góor la kii ne jigéen la ñu ne ay nañ taxaw nee na ñu taxaw nag wi am ñaari doom di ay seex di góor ak jigéen nee na bi mu amee góor ak jigéen ñu ñëw nuyu Cheikh Ibra Fall maam Cheikh dana doom ba leen werante ndax borom nag weekat wenn nag képp la waroon a am waaye yéen a tax ma def ko ñaar ndax rus naa sama taalibe di wax dara ma koy bàyyi muy neenal kon loolu bokk na ci natt gi ñu daan natte seen digganteeg si seen borom ñaareel ba it wax nañu ne am na ci ñaar ñoo xam ne dañuy dox ci biir àllub Gébbu Faal bi nee na ñu fiy dox ba yàgg nee na ñu ne kuy liggéeyal yàlla kat dangaa war a natt sa bopp sa digganteeg yàlla ba xam li nga liggéeyal Cheikh Ibra ba xam nangu na ndax am yàlla mi ngi koy nangu am déet mu ne ko nu ñuy def mu ne ko nañ takk suñuy ñaari bët buñ takkee suñuy bët nañ daw dugg àll bi di ko wër ci guddi gi bu ñu ab dig jamee mbaa ñu faqasalu mbaa ñu mbëkk garab nañ tekki suñu laxasaay yii dem liggéey jiwaat xam ne liñ liggéeyal Cheikh Ibra Fall yàlla nangu ci dara nee na ñoom ñaar takk seeni bët ñaari taalibe Cheikh Ibra Fall yi daw dugg àll bi di wër ba tasawaat fi ñu taxawoon ku nekk tekki say bët mu ne ko yow loo dal mu ne ko man day mbëkkuma garab xaaxaam jëm ma faqasaloo ma daanuwuma mu ne ko may it noonu nee na ñu xëy ñëw nuyu si Cheikh Ibra Fall bi ñëwee nuyu Cheikh Ibra maam Cheikh dana doom mag mu toog guddi doom ngeen koy yëkkati ci guddi gi muy dëjjee garab ak di randalee xaaxaam ñooñu taalibe Cheikh Ibra Fall lañ woon kon Gébbu Faal googu sëñ Baye Fall Dieng bokk na ci lu bare loo xam ne xew na fa Gébbu googu it la Cheikh Ibra Fall toog ndax Cheikh Ibra da daan dund turu yàlla wi waaw da daan dund turu yàlla wi ndax Cheikh Ibra nee na moom laa daan nooyee waaw maam Cheikh nee na doom turu yàlla nee na sama gémmañ ba ko yàllay xar muy sëñ Bàmba liggéey baa ngi nii ak turu yàlla wi maam Cheikh nag daa nekk Gébbu mag ñi di sikkar boobu Cheikh Ibra ngi ci biir daara ji mag ñi di sikkar ba yàgg nee na taw ba sóob taw bu bari te metti lool nee na ñiy sikkar tàmbalee génn ci taw bi di seelu maam Cheikh toog ba yàgg nee na mu génn daañu doom sikkar si ma doon dégg lu tax mu arrêté ñu ne ko Faal taw bi kat moo bari ñu doon xaar rek mu sebet ñu mën a tàmbaliwaat mu ne doom bañ a xëm bañ a tooy doom bañ a xëm bañ a tooy doom bu leen bañ a tooy kat ndax doom moo leen tee xëm nee na maam Cheikh génnelu toogukaay gi teg ko ci digg taw bi maam Cheikh ndox mi di wàcc ci kawam mag ñi tàmbalee génnaat par benn solaat maam wëraat Sam Fall bi di ko yëkkatiwaat kon Baye Fall Dieng Gébbu Fall moom ci tënk rek bokk na ci Cheikh Ibra baatin bu bari ba mu fa wane nee naa la am na ci ñoo xam ne dañoo mës a jóge Gébbu fekk Cheikh Ibra Fall njaareem ànd ak ab dawkat maanaam ab dawkat yor ko ndekete dawkat bi mi ngi topp ci seen ginnaaw waaw njaareem sax booba lañ jógee wax nañ ne waaw Gébbu Fall lañ jóge jëm njaareem biñ ñëwee njaareem waaye bi ñu jub Cheikh Ibra Fall ñu koy nëbbu dawkat bi ndekete Cheikh Ibra gis na ko biñ ñëwee nuyu ko maam Cheikh ne doom ku ci ànd ak kële ne nañu ne ko Fall lii kat dañ ko wut woon rek ngir mu ñuy dimbali ci tool yi mu ne doom kële amoon na ca gaa yu njëkk ya daal di tudd ay tur daañu waa asaabul kahf daal di tudd ay tur ci gaa yi nekk ci moom daañu doom ñooñu kat ñooy waa asaabul kahf daañu doom seen dawkat baa ngi ne doom moom ngeen àndal tey ñëw ci man kon mooy li ma gis sëñ Maodo bind ko sànq naan bëri na ci góor yàlla yi ñoo xam ne dellusiwaat nañ jamono tarbiya Cheikh Ibra Fall ca Gébbu Fall ba làq ngërëm loolu Cheikh Ibra ko wax de nee na bëri na ci gaay yàlla yi ñoo xam ne dellusiwaat nañ jamono
fekk ma ñëw Gébbu Faal di fa sàkkoo ngërëmal yàlla te jamono daa jaxasoo moo tax bëgguñoo tudd ay tur waaye Baye Cheikh Kan nee na ma buñ demee Gébbu Faal Baye Cheikh Kan nee na ma buñ demee Gébbu Faal ma wan la foo xamante se nii saxaaba ya daa lañ fa dox te Gébbu Faal kon bu ma nee Gébbu Faal Cheikh Ibra Faal nee na ca pays yàlla yu njëkk ya la bokk loolu lu nit di mën a dégg la Baye Fall Dieng. Baye Fall Dieng son bi dégguñu la de. son bi ñëwul de vérifié waatal waa son bi ñëwul. bismillah. waaw ñu ngi lay teewul ba ca bismillah. waaw ñu ngi santaat bu baax di jaajëfal Baye Cheikh macha allah am na solo ci lim jot a indi ci Gébbu Faal wax dëgg yàlla tey moom dégg nañ bu baax a baax li mu wax te li ci gën a am solo mooy wax ju nekk rek nga indi ne diw moo ma ko wax. ndax daanaka ñoom biñ fi jógee léegi yàgg na yàggul kenn ku ci nekk boo ko jëlee topp ko di nga dem ba gis maamam lu mu la waxoon ci moom lii day wane ab gëstu bu am solo boo xam ne dundug maam Cheikh Ibrahima Fall ñor na leen lool ñu bëgg cee dimbale mbokku taalibe yëpp ñu ngi ciy santaat bu baax waaw ñun moom xam naa ne buñ toppee laaj xam naa may bàyyi soxna Fatima rek moom bu fekkee ne xëy na am na lu mu ci bëgg a laaj après ñu daal di bu bëyale waaye li nga leeral moom wax dëgg yàlla am na solo ci mag ñooñu nga xam ne Cheikh Ibrahima defar na leen gébb waxuma la Cheikh Ibrahima waaye ñoom rek doole ji ñu amoon ci jëfal yàlla rek loolu kenn mënu kaa natt kon soxna Fatima bisimilah. waaw mu mel ni nag sëñ Baye Cheikh Ndaw ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax te di la ñaanal tawféex ndax waxtaan wi kawe na lool macha allah xam naa ne teewlu bi sax day gën waaye nag comme day jotaayu murit di jotaayu Baye Fall ak Yaay Fall am na ci yenn question yoo xam ne il faut ñu laaj ko ndax maa ngi dégg léegi comme yaa ngi waxtaanee mag nga xam ne ñoo àndoon nag Cheikh Ibra mu ngi mel ni maa ngi dégg nga ciy tudd ku ñuy wax sëñ Modou Guèye Sine ak ku ñuy wax sëñ Malick Niang donc ñooñu nag xam naa ni bëggoon nañoo xam bu baax a baax nga gën a yaatal ci ñoom incha allah ñu teewlu bàyyi Modou Guèye Sine ak sëñ Malick Niang bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci bu baax a baax. la ilaha illa la ilaha illa la illa la ilaha illa yàlla la ilaha illa la ilaha illa la إلا لا إله يا لا لا إله إلا لا إله إلا لا إله إلا لا إله إلا يا لا لا إله إلا لا إله إلا لا إلا لا إله يا لا لا إله إلا لا إله إلا لا إله إلا لا إله يا لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا إله إلا أنا سور ما سينبو بكم جامي قياوا لا إله إلا لا لا إله إلا لا Alamam se ibrafal begum jamni puyawa la ilaha illallah la ilaha illallah Alamam se ibrafal begum bai faliyawa la ilaha illallah la ilaha illallah Yàlla maam se
Ibra Faal begum jaam ñépp yawa la ilaha illallah yàlla sawru maam seyna bo begum jaam ñépp yawa la ilaha illallah yàlla xar nga mbaa xooti leer leeri leeri yaay seen borom la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla xar nga mbaa xooti leer géeju leeri yaay seen borom la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla seyfo ay dara naar biya moom kawsara la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla seyfo fal ay dara naar biya moom kawsara la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla maam see Ibra Faal lamp baabul muridi la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla maam see Ibra Faal lamp baabul muridi la ilaha illallah la ilaha illallah jërëjëf sëñ Fallou am na solo lool bu ko defee kon mbokk taalibe yi xam ngeen ne lii nag day ànd ak addiya kon ñu ngi dagaan bu baax ñu def ci addiya maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina ci Baye Cheikh lu am solo li nga xam ne moom lay wax waaye di jaajëfal baax sëñ Fallou moom tamit ndax lii pëseef dëgg la kon numéro bi moo nekk noonu 77 248 23 ñuy dagaan bu baax mbokk góor yàlla yëpp ndax mu ngi ci liggéey bu am solo xam naa du ñaax ak yaay faali liggéey boobu nga xam ne ñu ngi koy liggéey Thiès te moom mi jàmbaar la ci kon nag ñu ngi koy jaajëfalaat baax xam naa di bàyyi soxna Fatima rek mu wéyee la laajam incha allah kon mu mel ni rek damaa ñëwoon ci Baye Malick Niang ak Baye Modou Gueye Sine mu ñëwal ñu ci waaye nag ci wàllum addiya yooyu ñuy wax maa ngi ciy woo man tamit sama mbokk yaay faal yëpp ñu ñëw incha allah barkeelu ci man moom soxna Fatima man maa la ameel parfum Saphir original Saphir incha allah dinaa la ko joxal soxna Lalla Fall bu Thiès incha allah di nga ci jot kon bismillah kon ngeen tapoté addiya ji tapotage sax mën na ci bokk ba pare ngeen jox ko addiya numéro baa ngi noonu affiché addiya ji tàmbali na man soxna Fatima man tàmbali naa sama mbokk yaay Fall yi nañ ma ñëw fekk si ci kon mu mel ni yaakaar naa ne jotaayu murit ak jotaayu Baye Fall day ànd ak jëf kon bismillah ci jëf ji aussi ñu wéy la waxtaan wi sëñ Baye Cheikh Ndaw ci bismillah waaw kay jërëjëf sama Fatima jërëjëf ci hadiye jooju yàlla na ko Cheikh Ibra barkeel ndeysaan sëñ Fallou yow it jàmbaar gër dëgg nga lii moom pas-pas dëgg la nag wax dëgg yàlla tabaarkàlla ni ngay tagge Cheikh Ibra it neex na lool waaw Cheikh Ibra moom wax dëgg yàlla ku ne war na koo tagg nag ndax suñ jàmbaar ji rek doy na sëkk ñu ne waaw siem di Xaadim mii nii mu mel ak fii mu toll ci yàlla waaw maamam ju tedd jooju ku ne war na koo tagg waaw ndax day wax dëgg yàlla li ñu sa borom may ñun sax xamuñu ko nit nag liñ naan li Cheikh Ibra Fall naan nit dana lekk jën woo xam ne xamut kan moo ko napp waaye ku gore war naa sant Cheikh Ibra de ndax ko am mooma ku amul mooma Cheikh Ibra Fall nee na doom ku ñàkk maa la xañ waaye nag doom ku am maa la jox waaw kon Cheikh Ibra sant ko rek kay war moo ñu war moo tax waye ko bàyyi góor ga wayoon ne Cheikh Bamba moo di ngën gi gaar suñu yoon wii di ak saxaar te Cheikh Ibra Fall di chef de gare yàqul ca gaar ba day defar nee na ku bëgg àgg ngën gi gaar waroo saboté chef de gare ndax boo amul bi yëpp saxaar ñu dem nga des di xoole far Cheikh Ibra Fall du kuy xuloo xamut lu ñaaw du féewaloo kii moo fi ñëw ñu jébbalu sant ko rek kay lu ñu war aw sant nag ku muy sa bàyyi boroom a gën seen ak ni jaay réseau maam Seyna bu Njaay Fall yàgg nga fexe kon kooku day sant ko rek ñu war ndax jàmbaaram ji tey mu ñu jox muy siyam di fa xadi siyam di faal xadi waaw jàmbaari lislaam la kooku waaw man damay wax ne
mënumaa wax ba jeexal te duma koy tudd ndax day jàmbaar joo xam ne li mu wane ci Cheikh Ibra Fall ak li mu wane ci liggéeyub maamam bii day la Cheikh Ibra la Sëñ Tuubaa waxoon na samay tey june day gàccal samay démb waaye loolu de dal na Cheikh Ibra ndax toxale naa ci làmmiñu Baye am ne Touba Ndiaye moom Baye Mor Ndiaye yenu naan mu ne baayam day nee na bis seem di Sërif Assane Fall toog na seem di Xadi Fall boobu wax nañ ne boobu ci Zahir tu tànk la de mu ne dukk romb ko nee na Sërif Assane daañ ne bëreet daañ ne doom sama ndaama lii day bu demee ba jot buntum néeg fa góor ñay tàmbalee fa góor ñay yemee fa lay tàmbalee jëm kaw moom waaye loolu day dal na ko tey jii ko xool jëfam yi xam ne ko kii moo semmal góor yi kon jërëjëf Sëñ Fallu yàlla na yàlla wéral baat bi bu ko defee nag di soxna Fatima laaj muy suma jumul Baye Cheikh Ñang Baye Malick Ñang Baye Malick Ñang ak Baye Modou Gueye Sine Baye Modou Gueye Sine waaw Baye Modou Gueye Sine nag moom daa bokkoon ci jëwriñi daara yi daara Baxdaas ndax Cheikh Ibra da daan def buñ falee jëwriñ maanaam fal jëwriñ mu yor daara ja jiite ko di jëwriñ ja mu ànd ak ay taalibe nekk fa di liggéeyal yàlla day dem ba yàgg Cheikh Ibra ñu yeewi ko ne ko am nga ngërëmal yàlla Baye Modou Gueye Sine nag bi ko Cheikh Ibra Fall yeewee daa ñëw njaarim wax nañ ne sax ca la Baye Daouda Gueye Baxdaas nekk ca daara ja ak ñoom Baye Mour Bey ñu nekk ca daara Baxdaas ja moom it ca daara Baxdaas ja la nekkoon doon sàkku ngërëmal yàlla bokkoon ci gaay yàlla yi bu dee Baye Cheikh Ñang Baye Malick Ñang Baye Malick Ñang Baye Malick Ñang Baye Malick Bey Baye Mour Bey wala Baye Malick Ñang Baye Malick Ñang ak sëñ Modou Gueye Sine waaw ak sëñ Mor Ndiaye tomb deer waaw waaye Baye Malick Ñang nag moom laa xamut moom laa jàppul kon xam naa ci mbokk mi yónnee laaj bi da cee xaw a juum rek waaw kon xam naa da cee Baye Modou Gueye damaa yaakaar ne nag Baye Cheikh Ñang lay bëgg a wax mën na nekk waaw ndax Baye Cheikh Ñang wax nañu ne moom ci poojam la Cheikh Ibrahima Fall wàcceb liggéey xam naa nag kooku la waaw maanaam Baye Cheikh Ñang moo jiite woon daare Kawsara muy wann waaw moom ci poojam la Cheikh Ibrahima Fall wàcc liggéey ak ci kanamu si Sëñ Basiru Mbàkke ak yenn mag ya fa nekkoon ca njaareem Baye Cheikh Ñang mujj gi Cheikh Ibrahima da ko yeewi ne ko ñëwal njaareem mu ñëw njaareem waaw léegi nag waaw ak ñan ak Baye Mor Ndiaye tomb del moom it bëggoon nañoo xam ci moom ndax amoon na tout tànk wala amu ko woon ndax ci mag ñi àndoon ak Cheikh Ibrahima waaw Baye Mor Ndiaye tomb del moom it wax nañ ne Cheikh Ibra bi muy jaayanteeg Cheikh Ibra waaw maanaam ci ni ko Cheikh Ibra defare moom it ca Gébu Faal googu la ko Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra boobu dañuy gas ab teen ñu dem ba am fanweeri mètre ak nangam teen bi bëtut Baye Mor dugg ca biir wax nañ ne ba mu duggee ca biir ñuy gas ba jant sox teen bi bëtut waaye Baye Mor ne moom du génn te teen bi bëtut te booba cig tàmbale cig soog a jaayanteem la nee na ñu ñëw wax Cheikh Ibra Fall ne ko Mor Ndiaye tomb del day nee na du génn teen ba maam Cheikh Karok daa ñëw jàkkaarloog teen bi waaye xoolul teen bi nag daa teen di wax ak Baye Mor Ndiaye ci suuf ne ko Mor Ndiaye génnal mu ne ko Fall dangaa nekk ci biti soxlam ndox ma nekk ci biir soxlaan lam ndox kon duma génn te teen bi bëttul te wax nañ ne sax la jiite loolu Cheikh Ibra day na fekkoon ñuy dallu ndax dañoo gas ba sonn di dallu maam Cheikh ñëw ne doom lu ngeen di def ñu ne ko dañuy dallu day Fall ndax teen bi bëttagut mu ne doom yéen du ngeen am yàlla de ñu ne ko Fall lu tax maam Cheikh ne doom jonga ma de ku koy lawate soo mënee dem soo mënut bàyyi doom doo yeggale Cheikh Ibra Fall nee na doom maanaam wut yàlla ku ko jiyeb tool soo mënee dem soo mënut bàyyi doom tool ba booy nee na karoog Baye Mor Ndiaye tomb del daal daw rek daal di daanu ci biir teen ba moom di gas gaa yi di jukki di xëcc di sànni bañ demee nag ba jant bi so lañ ñëw ne Cheikh Ibra Fall Mor Ndiaye day nangut a génn Cheikh Ibra ñëw taxaw ci teen bi ne doom Mor Ndiaye génnal mu ne ko Fall da ngaa nekk ci biti soxlaam ndox ma nekk ci biir soxlaam ndox kon du ma génn te teen bi bëttu waxañ na karoog Cheikh Ibra Fall daa fas ñaari loxo ya teen bi mu xoolee teen bi rek teen bi daa bëtt waxañ ne teen bi ndox mi moo sànni Baye Mor Ndiaye moo xëccaale Baye Mor Ndiaye ba ci kaw Baye Mor Ndiaye fi taxe ci biir teen bi génn Cheikh Ibra waxañ nag boobu tàngoor wi jàpp na ko mu ne doom nañ ma génnal ab sées
ci biir daara ji Baye Mor Ndiaye mi génn ci biir ci biir teen bi moo daw ci biir daara ji génn sées bi tegal Cheikh Ibra bi maam Cheikh di toog daa jàpp loxo bi daa doom kii kana mu ne ko maanaam Mor Ndiaye mu ne ko Mor Ndiaye yaa duggoon ci biir teen bi mu ne ko waaw mu ne ko yaa génnaat jox ma sées mu ne ko waaw mu ne doom Mor Ndiaye doom yow day bi ngay xëy si ca man sa maqaama ci 4 la tolloon maanaam ci 9 la tolloon muy del guñ tombul daañu ne ko doom bi nga duggee ci teen bi nag doom ba génn doom tomb naa sax deel muy 700 nga xam ne del guñ tombul 4 la waaye boo ko tombee ca kaw 700 la ne ko doom bi ngay xëy si ci man sa maqaama ci 4 la tolloon waaye doom bi ma xëyee doom ba génn yokkale naa la doom ba 700 muy Mor Ndiaye tomb deel waaw moom nag bàyyiwu fi woon njaboot waaw amutoon soxna Baye Malick Ndiaye wax ne sax moom moo ko doon ndax Baye Malick Ndiaye moo ko yar Baye Malick it nee na bis bi muy wàcc dafa wax ne takkal ma néegum ñax ndax rus na maa wuy ji Cheikh Ibra Fall di bàyyi ko ci néegum tabax Baye Malick nee na keroog maa takk néeg ba toog nee na mu tëdd ni sama kaw jël boppam teg ko ci man nee na naan faal ba wàcc Baye Mor Ndiaye tomb del moom it moo daan wérdi naan ku dajul daam dajoo moo daan wax it moo daan wérdi it barkeb kookee moo ko daan wérdi moom Baye Mor Ndiaye tomb del junni maraaxib daana ko jàng waaw daana wax naan su ma daan jàng maraaxib ba toll ci salli wa sallam yaa fattaahu alal lazi sumaatoo miftaaxu nee na malayka yi dañ may yëkkati 2 mètre duma laal suuf si moom Baye Mor Ndiaye tomb del waaw moom kon xam naa ne loolu mën nañ ko ci indi ci lu gàtt rek. man na xamaa damay kii foofu rek wax ne maam Cheikh Ibra ñaata daara moo ne woon gépp maanaam ñaata daara ñoo fa newoon ak ñan ñoo jiite woon daara yooyu ñan ñoo ci nekkoon. waaw kay waaw xam nga daara yi biñ koy soog a sanc dafa doon 9 daara. waaw su ma juumut maa ngi koy wax sànq mooy Baye ma Fall ku ma ñëw moo jiite woon daaray Gébbu Baye Mor Mbeng Laska jiite daaray Laska Baye Cheikh Ñang jiite daaray Kawsara muy wann waaw Baye Modou Gueye Sine jiite daaray Baxdaas mu ñeent daara waaye dañoo dem nag ba yokk daara yi muy fukki daara ak juróom-ñett waaw loolu Baye Cheikh Dieng moo ma ko wax nee na ma fukki daara la mujj doon ak juróom-ñett waaye nag mag ñi dañoo bari woon ba ku nekk ak ñu nekk nekk fenn dafa sàkku ngërëm waaye ci xayma giñ ko defoon mooy fukki daara la woon ak juróom-ñett. waaw kay. Baye Mor Mbengue Djily moom. waaw Baye Mor Mbengue Djily nag daa yeggoon ci sa borom ba bu daan dox wax nañu ne bu siggee day mbëkk gàngunaay suñ borom yi ci maqaam mi ko yàlla defal waaw nee na bu daan dox bu siggee day mbëkk maanaam gàngunaay yi suñ borom yi nee na nag malayka yi di wax ak moom naan ko Mor Mbengue Djily dajale nga de yaa ngi dañ gàngunaay suñ borom bi Mor Mbengue Djily dajale nga de yaa ngi dañ gàngunaay suñ borom bi nee na mujj gi nag ak dundam moom buy dox day sëgg rek day sëgg waaw te Baye Mor Mbengue Djily ci nem daan tarbiyoo Cheikh Ibra Fall mooy ci xeetu wayin woom daan kasek di ko wax Cheikh Ibra Fall te Cheikh Ibra Fall ne na saa bu ko waxee rek ay maqaamam di gën a yëg ca sa borom waaw kooku mooy Baye Mor Mbengue Djily waaw wayin wi maanaam waaw danaan wax naan tàgg naa Mor Ndiaye Mor Ndiaye waaw tàggin wi lay fàtte waaw tàgg naa Mor Ndiaye damay fàtte waxin wi waaye waxin wo xorom la ko daan wooyee damay bañ a juum te nan ko waxee dañ ko si daan kalaame ak sëñ bi waaw kay mi ngi noonu waaw sant nañ bu baax loolu am na solo ndax am na ci ku ma laaj ni ma daa bëgg a xam ndax maam Cheikh Ibra moom da daan comme li nga wax léegi nii bu masaana yor mag ci wetam bëgg naa xam ndax da daan yeewi wala dafa daan seexal beneen bi ci des tamit mooy ku ci mel ne si Ablaye Yàqin bu Cees jaar-jaaram ak maam Cheikh Ibra waaw xam nga yeewi mooy seex ndax nit ki bu amee ngërëmal yàlla rek yeewi nañ ko ta seex na waaw Cheikh Ibra ba ci ñim daan seexal am na ci koo xam ne lii bay xalifa Cheikh Moussa Fall
muy Sëñ Gunda Yaasin Dooki moo ma ko nettali te njaboot gaa ngi may dégg moo ma ko wax moo toog xalifa Sëñ Moussa Fall jamono ji moo ne ma dafa am koo xam ne dafa mës a jël yéereb Cheikh Ibra boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko joxoon Cheikh Ibra barkeelu waaw moo ko joxoon Cheikh Ibra barkeelu Cheikh Ibra nag denc ko wax ne taalibe boobu mu randal yére ba moom da ko randal yóbbu ko ca marché ba di ko jaay waaw nee na mu jaay ko jaay yére bi jarul nee na buy tëddaat mu dem ngegenaayoo ko denc ko rek bu xëyaatee yóbbu ca marché ba tàllal jaay yére bi jarul nee na mu xëyaat yóbbuwaat jaay yére bi jarut nee na mu xam ne nag lii moom Cheikh Ibra teg tànkam moom ndax lu toll ne yërëb Sëñ Bamba nga koy jaay munta jar moom am na luñ ci def nee na ma mujj nag fekk fi Cheikh Ibra toog ak mag ñi nee na ma raam ba ci kanamu Cheikh Ibra ne ko Fall maa ngi tuubal yàlla maa ngi jéggalu yére bii day dama koo jëloon waaye àdduna rek ma jàppoon waaye dama koo jaay Fall jarul ma bëggoon koo delloo si waat tey tuubal yàlla karoog Sëñ Gunda Yaasin Dooki moom ko nettal nee na karoog Cheikh Ibra Fall daa yëkkati yére bi daañu daa doom xalaas doom doom yow day doom lu toll ni yërëb Sëñ Bamba doom ngay fanaanoog moom di yendoog moom doom yow day mat ngaa seexal ci saase la ko seexal waaw boole kook mbooloo mu dem waaw te fii nii li wax Sëñ Gunda Yaasin Dooki wax na ma tur waag lépp waaye jamono daa yaxasoo moo tax waaw te nag xoola ku bëri yëngu la waaw te Cheikh Ibra Fall noonu la ko seexalee moo tax ma ne la seexal mooy yeewi gi ku masaan am na nag ñoo xam ne daan yeewi nag da leen daan yeewi indiwal leen ci kër gi ñu nekk fa waaw waaye nag nii gaa yi xamee ak Cheikh nag bokkut ak ndax Cheikh mooy ki nga xam ne daa dem ba yegg ca sa borom bëgg lu baax bañ lu bon nekk ca la war a nekk dem ba maral la kook sa borom ba mu yegg sës rëkk ci sa borom ñu ne ko yow kat am nga ngërëmal yàlla kooku bu amee ngërëmal yàlla rek Cheikh na ndax Cheikh mooy koo xam ne daa seexlu lu bon waaw waaye bokkut ak Cheikh yi nag ñu xam ndax man dégg naa ci ñoo xam ne dégg naa ñeent fukki junni képp boo leen ko joxee ñu seexal la xam nga loolu ay caaxaan waaw léegi nag moo tax ma ne kon Cheikh ga Cheikh Ibra Fall daan def bokkut ak Cheikh ji léegi Cheikh nag ak yeew yi ndax yeew yi mooy koo xam ne dañ koo tënkoon rek yeewi nañ ko léegi nag bu yeewi koo koy kon Cheikh na kon Cheikh ak yeew yi benn la d'accord waaw ak banti ak Cheikh Ablaye Yakhine bu Thiès. waaw kooku nag ñu ciy profité di ziare bu baax sëñ Moustapha Diop mu Baye Ndiaga Diop Baye Fall nga xam ne talaata jee weesu moom lañu waroon a àndal jotaay waaye mu amoon ay ndog-ndog ñu ngi koy ziare bu baax moom tamit ñu ngi koy séen ci jotaay bi waaw kon bisimilah sëñ Baye Cheikh waaw xam nga Cheikh Ablaye Yakhine moom nag day góor yàlla goo xam ne moom ay mbiram daa doy kéemaan naa li tax mu doy kéemaan mooy da doon góor yàlla goo xam dafa fees tel ci sa borom waaw moom it bi muy ñëw ci Cheikh Ibra maanaam moom sa borom rek moo ko tegtal ba mu ñëw ci Cheikh Ibra waaw ndax fépp fi mu jaar yëpp ci dëkk yi mu jaar yëpp fu mu mas a jaar ab diir dañ koy yeewi ne ko yow fii moom mënatoo fee nekk li tax mooy góor yàlla gi gim doon te fu mu yendu dana la raxas ba nga seet wi ci moom waaw na bàyyi Mor Mbengue jili mii ngay wax ni nam doon def ndax moom it bi muy ñëw ci Cheikh Ibra Fall fu mu mas a jaar bu fa yendoo genn guddi genn ngoon képp sëriñ bi danaan ko jugal dem ndax boo fi yendoo lépp lu ma amoon sama borom da nga ko fa xas waaw ba muy wër nag ba agsi ci Cheikh Fall dana ko wax doom Mor Mbengue jili agsi nga mu ne ko waaw mu ne ko kon buubal taxanal ma waxañ ne karoog la bàyyi Mor ji taxan ca bëccëg booba kenn xamul nu mu toll waaw kon ba Sëñ Ablaye Yakhine mi nag daa bokkoon ci góor yàlla yi waaw ay mbiram nag doy kéemaan goo xam ne neexut a waxtaane waaw waaye nag Cheikh Ibra ko defar ci defaru Cheikh Ibra Fall la bokk waaw Cheikh Ibra it daana seere ci moom lu bare waaw dem na ba ab yëngoom am doole Cheikh Ibra Fall bis daañ ne dana fa dem bis ba mu fa demee taalibe yi wax nañ ne yi mu fekk ci bunt bi ñoo ne ko digg loolu ñu yëg loolu la Sëñ Ablaye ba xam waxañ ne ko biñ ñëwee ne Sëñ Ablaye ku ñuy wax Cheikh Ibra dem moo lay seen mooy leen koy kooku nee na biñ dëppee ne Cheikh Ibra Fall moom day nee nañu koy kooku mu ne maam Cheikh Kaloog daa ree
daañ ne doom naan kat doom bu la waxee lam naan mandi wut daañ ne doom Abdoulaye Yaqin mandi na ci yàlla Abdoulaye Yaqin mandi na ci yàlla daal di wanewaat ginnaaw dem. waaw mu ne naan kat bu la waxee lam naan mandiwut. moo am naan kat bu la waxee lam naan rek mandi ga des na. waaw waaye foofu Baye Fall Dieng. waaw da nga ciy gisewaat ne waaye sëñ bi Cheikh Ibrahima baax. cëy bu doon jamono ji la. nit defal la dara. nga ñëw tey nga am noo kii da nga naan kii de man lay def ni danaa dindi la newoon ci moom te dimbul Cheikh Ibrahima. waaw. fa lay jaaree kay ni kii du dara xas la. loolu de mooy daloon mandikat bi ne daa mandi di ñëw. jinne ji di ko ne da koy jombal. waaye moom comme mandi na mu ne ko yow yaay kan foo dëkk. jinne ji waaru mu ne ko demal ñibbi. guddi na wér bi ñëpp a ngi tëdd nelaw mu xam ne kii moom. nekkul ci boppam sax moom ba mu koy mën a jombal xam nga loolu de. dëgg la tanak am naan kat tanak Baye Fall. am naan kat moom li ma la wax fii nii am na ci pël boo xam ne. ndeysaan dafa masa naan ba xamatut fu mu nekk. mu jóge dëkkam nag di dox rek di naan naan ba jub si kër Cheikh Ibra. ndeysaan bi muy dugg nag mag ñi riir ba koo dem téye maam Cheikh ne doom baleen ko waaye Cheikh Ibra am yërmande moo tax li ko Baye Massamba Ndiaye wax ne ko Baye kii ca Ndar. Baye Massamba Diarra Mbaye nee na ko fu waay taqe fu mu dem ñu ne ko di fii. waaye de yow Fall fu waay taqe bu ñëwee rek nga ne ko fii la. nee na keroog dafay ñëw daa di maanaam yor ab butéelam. maanaam di kayang comme noonu gaa yi def. waaw wut si Cheikh Ibra Fall mag ñi bëgg koo tee mu ne doom baleen ko. nee na mu ñëw ba tiim Cheikh Ibra nag tiim ko nga xam Cheikh Ibra kenn mus koo tiim ci taalibe yi. nee na mu taxaw nee na tiim ko di ko burusu. lim naan ko yow la ñuy wax Ibra Fall mu ne ko maam Cheikh karoog day ree rek naan ko doom waaw man de man la ñuy wax Ibra Fall. nee na mu naan ko yow la ñuy wax ne da ngaa baax yow baaxoo di nag sax mbaax man gisuma ko. maam Cheikh karoog daa ree daa ji tibb addiye ji nee na karoog di sot rek ci poos bi naan ko doom kon am kon ndax ma baax kon am kon ndax ma baax di ko sol nee na ci poos bi ba xaalis bi fees tel. nee na mu ne waat wëriñ nag di naan nag di demaat këram di ñibbi. nee na daa dem ba yegg ba tëdd xam nga ak màndi moom day wàcc. nee na ba mu demee tëdd nelaw ba yeewu ba xel mi delsi mu làmb poos yi gis mu fees dell xaalis. mu ne waaw lii kañ la dugg ci samay poos. nee na mu xalaat ne bi mu naanee am na yoon wu mu jaaroon nee na mu toppaat yoon wa. nee na ndaka lay toppaat yoon wa ba agsiwaat kër Cheikh Ibra bi muy dugg si mag ñe ne ko Fall sa waa jaa ngi ñëwaat de waaye daa mel ni daa suppeeku tey. karoog bi mu agsee ci kanamu Cheikh Ibra Fall dana groupe ci kanamu Cheikh Ibra ne ko Fall yaa baax. dañ ne ko Fall yaay gor Fall yaa gën ndax na ma meloon day am na fu ma doon dem ay yat lañ may dóore wala dañ may génne waaye day Fall na ma meloon am na fu ma doon dugg dañ may génne waaye bi ma ñëwee ci yow day danga maa tatafu te teral ma kon day yow Fall man nga maa yeggale ca yàlla kon jox naa la sama bopp adduna ak alaaxira dem roñee ay nagam ak ay xaram yépp ñëw jébbal ko Cheikh Ibra. te xoolal kooku tey ba ko Cheikh Ibra génne woon du ko am waaye diglul Cheikh Ibra dafa wax ne nit ñi da ngay xajoog ñoom waaw boo gisee Cheikh Ibra naan doom man du ma jaar ciw yoon ñu ne ko Fall lu tax mu ne doom kuy jaar ciw yoon doom doo gis ku réer Cheikh Ibra nee na doom ci ñàll wi laay jaar di gis ñi nga xam ne saytaane daa tëdd ci seen kaw ba fitnaal leen nee na ma jël leen tegal leen ci kaw yoon wi. waaw moo tax Baye Massamba Diarra Mbaye ne ko fu waay taqe fu mu dem ñu ne ko du fii waaye yow day Fall fu waay taqe rek bu ñëwee nga ne ko fii la daal ne ko ñëpp a ub say buntu ñëpp a ub seeni buntu ba mu des yow. waaw Cheikh Ibra fii koo gis mi ngi dund maanaam da ngay dégg sax ñu naan di xoolal ñoom day Baye Fall day nangam nii rek la ñuy def nga gis koo xam ne mën naa doon ne ab raykatu nit la woon nga gis koo xam ne mën naa doon ne ab naankatu sàngara la woon nga gis koo xam ne danaan agressé mu jekk-jekk rek ne ndeysaan man dama bëgg Cheikh Ibra Fall di ko dund bëgg a baax ngir xam nañ ne baaxukaay gi mooy Cheikh Ibra Fall muccukaay gi mooy Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra moo mën a aider jaam ñi jamono ji waaw ndax benn mooy nit ki bu tuubee dugg ci diiney lislaam sax fañ ko war a jaarale mooy demal ci Cheikh Ibra Fall mu defar la ndax dalay xidmaloo bu la xidmaloo nag Cheikh Ibra nee na aw ñaq buy wàcc mook bàkkaar yi ñooy ànd Cheikh Ibraay wax
nee na doom ñàkk day raxas yax raxas yuq raxas deret doom génn ca kaw waaw moo tax Cheikh Ibrahima ne doom lii ma woote ku ci tàbbi nga ci mbaax te baax boo nekkul ca wàlla Baye Fall Dieng. waaw dëgg la de mbaax ak bon ne duñ ànd. man di leer yaaram hey Cheikh Ibra gortumando day sori man di mbaax faal man di leer yaaram Cheikh Ibra gortumando day sori hey man di mbaax faal man di leer yaaram Cheikh Ibra gortumando day sore la ilaha illallah yaram fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sawru maam sey na bu njaayo Cheikh Rafal góor yabula sawru maam fay na bu njaayo maam Cheikh Rafal góor yabula xawma loo doon guddi lool faal waaye diiwaan ngay tëri la ilaha illallah faal la ilaha illallah addi si xiba Baye Cheikh waxtaan bi neex na de tubaarkàlla ndeysaan jërëjëf waaw góor sëñ Fallou waaw cey sama réseau bi mooy xaw a daw rek réseau bi mooy xaw a daw ndeysaan waaw góor waaw waxtaan bi moom neex na loolu waaye barki moom ndeysaan macha allah yow it jàmbaar dëgg nga wax dëgg yàlla jaajëf Baye Cheikh waaw moom ni ngay tagge Cheikh Ibra daa neex lool waaw Cheikh Ibra de góor yëbu ko moom déedéet waaw Cheikh Ibra moom maanaam góor yëbu ko waaw inna rijaala sidaadu mukrimina mahan lamboo nañu ak yow nga ub leen Cheikh bi naam Fall Cheikh Ibra moom góor yëbu ko ndeysaan bàyyi ma Samba Diarra ma ay woyam damaa neex ci Cheikh Ibra mi ngi naan ko ca woya wa min ajaibika awlaadu damili ataw di daw di raam ba fi yow yaaram bi naam Fall awlaadu garmin abidun inda baytika saa tayit lingeer yaa ngi sëy si dégg nga maa Baye Fall Dieng lu neex a ngi nii nag waaw tayit lingeer yaa ngi sëy si Cheikh bi naam Fall xanaa xamoo ne Cheikh Ibra maanaam tubaab yi nee nañ li ñu gënoon a yéem ci Cheikh Ibra mooy doom maanaam soxna yu riis yi yim yoroon waaw soxna yu riis la yoroon ay doomi soxna yi ak doomi gellowaar yi la Cheikh Ibra yoroon nga xam ne ku ko ci bëggaana mësa roy sëñ bi da lay tere waay la Cheikh xoola Baye Moussa Ka dane fab laal la faal ak benn faal ak gañ siri jébbal ko Cheikh Ibra te garmi ya bari fab saa si mbooj ak kumba calamaan yii gellowaar dootuñ lekk alamaan maanaam Baye Fall maanaam fi ne nii waxuma la dara waaye Cheikh Ibra riis gim Cheikh Ibra moo gën a riis ci àdduna maanaam buñ jëlee wàllu baatin bi teg na leen waxtaani saayir gi Cheikh Ibra dafa waroon a bokk ci ñi nga xam ne dañuy yilif ak di moome waaye Sëñ Tuubaa moo tax bëggatul dara gisut kenn te nag di gor di garmi Cheikh Ibra kenn du ko jam Cheikh Ibra kenn du ko xeeb 33 dammel yi daan yilif maami Cheikh Ibra Fall yi dañ ci daan bokk waaw moo tax Ahmadou Baas wax ko ca woy wa ne ko dammeel ci ay maam war ngaa amee jaam waaw Cheikh Ibra war naa amee jaam di war naa amee jaam waaw waaye nag nga jaay ko jox daam sa pal dafiy des paluk Cheikh Ibra gi moo fiy des daañ ne ko sa gaay yii lay raam mooy ñoom sëñ Ablaye Yaqin nag sëñ Maam Mbay Loog
Cheikh Modou Fatma Fall ak ñoom ñooñu sa gaay yi lay raam ñoo gën nag ak jaam tey ku daan ami jaam tey jox na la nos maam Abdoulaye Xaar doomi la joora maam Abdoulaye Xaar mbaaxaan ma daan gaar yaa leen joxoo taar ak pal gu dul rës tey waaw Cheikh Ibra waaye sëñ bi xam nga li tax waaw mooy daa riis moom Cheikh Ibra ndax man damay wax daa ne riis de. Cheikh Ibra amul ku ko gën a riis amut tey ba noppi ne jël def li nga xam ne moom la waxoon njabootam gépp def ko buñ demee ba càng gi ba njaam gi dàq càng gi nañ gore delloowaat lépp Sëñ Tuubaa nga xam ne léppam rek da moom ci tàmbali beeg ci bi mu amee ngërëm ak lépp rek daa jël léppam jox ko Sëñ Tuubaa xam nga li tax maanaam Cheikh Ibra damel ma desit mooy maamam waaw damel ma desit naa ci ñi nga xam ne dara lañu woon la di ndax damel ma desit faal moom meñ ñi yore njabbi faal ak biraan njabbi faal ma faal biraan ak amal faal biraan may sa bigi kumba faal ahmadou lamin faal amal faar saar njaay waaw amal faal saar njaay benn biraan roqee ahmadou roqee soxna ndaak faal maam amadou faal roqee meñ Cheikh Ibra ak maam Saliou Fall waaw te fi ne nii maanaam amadou faal roqee njaay ko jur sayer maram ma njaay fatim babacar waqe samba sadio demba muri njéeme njaajaan njaay te njaajaan njaay mooy maami réew mi waaw kooku yi mooy maami réew mi moom waaw sama maam de maami soxna Fatima ak ñëpp maami ñëpp kon Cheikh Ibra kenn da ko gën a riis waaye daa jël lépp jënde ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ak suufeel boppam ci kanamu Sëñ Tuubaa moo tax bu ñuy wax ay waxi riis ak yooyu moom man damay yéem sax wala ñuy tudd gaay yàlla yi te tudduñ Cheikh Ibra dañoo xamut waaw te daa mel ni loolu daa am ndax comme ñeneen ñi nga xam ne ñoo ne woon ceddo yi nekk ci wàllum faloog yooyu maam munuñ koo jaay lenn te moom da jëloon lépp jaay ko ngir ñu ñëw jébbalu Cheikh Ibra da doon gën a jàppan maam daa mel ni ak jàppandal la ci woon bu baax ngir seenub dikk gën a yomb ndax buñ xoolee ne lépp lu ñuy jaay Cheikh Ibra leen ko ëppale ba noppi mu jël lépp teg ko di liggéey Sëñ Tuubaa ba loolu moo indi mbaaxaan ci moom comme ni mu ko sëñ Musaa Ka waxee sa woy wa yóbbu mbaaxaan ci xafoor yaa tax ba xol ba dootu fuur ak Abdoulaye Xaar boobu nga xam ne moom nga ci wax léegi waaw yaa yóbbu mbaaxaan ci xafoor nga xam ne loolu bu fekkoon matutoon ci wet googu maam loolu day doon jafe-jafe waaye di ko suñ borom dimbalee loolu yëpp mu jëlaat ko jox ko Sëñ Tuubaa jàmbaar dëgg la daal maanaam Cheikh Ibra moo dimbali ñëpp sëñ bi Cheikh Ibra dimbale ñëpp mooy taalibe sëñ mooy mbaaxaan mii bi muy jébbal bi muy ñëw ci tuubal sëriñ bi mbaaxaan bi muy tuubal sëriñ bi ñenn ci mag ñi dañoo fàq ay yet dañ ne mbaaxaan du dugg ci biir kër gi ñu ne lu tax ñu ne lam daan def sëriñ bi ndax Baye Moussa Ka dane bi sëriñ bi naan ko mbaaxaan maa ngi seere yaa ngi bi mbaaxaan di bënd gaali sëriñ bi mbaaxaan di jaxase diggante tubaab bi ak sëriñ bi bi mu ñëwee nag bay tuubal sëriñ bi nag ñenn ci mag ñi nag bu ñu xalaatee loolu dañ naan mbaaxaan du fi dugg waaw am ku ne mbaaxaan demal nga wax Cheikh Ibra Fall demal ca Cheikh Ibra moo la mën a dimbali de mbaaxaan nee na ma ñëw ci Cheikh Ibra Fall ne ko damaa bëgg a tuubal sëriñ bi Cheikh Ibra karoog daa jàpp ci loxob mbaaxaan waa ko jëm kër sëriñ ba waxañ ne karoog Cheikh Ibra Fall daa xuus ak mbaaxaan ba ci biir fekk sëriñ bi ci biir waaw daañ ne ko borom Tuubaa baalal mbaaxaan mi ndax firaw na ak mbonam nga mbaaxaan mi yëgu ca te yow yaa gën Muusa kon balal mbaaxaan waaw mu jéggal ko tudde ko kii Abdul Xafoor muy jaam bu jéggal waaw moo tax Baye Moussa Ka ne ko yaa yóbbu mbaaxaan ca Xafoor yaa tax ba xol ba dootul fuur yaa tax mu sànni yetu buur foofu yetu ngam di laaj pexe waaw doomi dammeel yi fi newoon yaa xàll mbir mañ newoon waaw kon Cheikh Ibra moom moo dimbali ñëpp Fall. moo dimbali ñëpp waaw Fall santaan nan bu baax. macha allah Baye Cheikh jotaay bi am na solo lool xam naa ne daa mel ni mu ngi bëgg a guddi. waaw mel ni ñu ngi ci jàppandaloo jotaay bi xam naa ne kon dañ lay bàyyi yow nga yaatal bu ko defee ñu daal di jaajëfal Baye Cheikh ak sëñ Fallou bu ko defee mën a yëkkati jotaay balaa gën a guddi incha allah rabbi. ay ca kon bismillah xam naa ni comme man moom damaa yéex a ñëw dafa mel ne lu bari sax jotaay bi rëcc na ma nag waaye incha allah beneen yoon dinaa ko dabuwaat mu mel ni fi ñu ko tàmbalee ak fi ñu koy wàccee yépp am solo ndax yaakaar naa ni moom sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moom géej la ndax jàpp naa ni boobu ba léegi sax talaata ñu defal ko ngontum talaata maam Cheikh Ibrahima Fall di ko waxtaanee di yaatal fu bari fu mu jaar
ak lu mu jëflanteel ak mag ñi ak liggéey bu rëy bi mu liggéeyal nag Serigne Touba Xaadim Rasul ndax xam naa ni yoonu murit moom képp ku koy tudd di nga ci boole Cheikh Ibrahima bu dee am nga loo bëgg ñun nag dañoo bëgg Serigne Touba boole ko tamit bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall mooy suñu lépp kon jàpp naa ni waxtaan wi lu ama am solo la te saa yu ñu ko taxawalee rek ñu ngi ciy sàkk suñu borom duñ ci boole ñu mel ni yéen ndax gis nañ disponibilité bi ak yitte ji ngeen jox jotaay bi ak ñun ñi nga xam ne ñoo koy amal tamit yitte ji ngeen ñu jox te xam naa ne bu ngeen jàppee suñu jëmm yi Cheikh Ibra rek a tax kon dañuy sant rek bu baax a baax a baax te di leen ñaanal ñu yàgg àndee jotaay bi di ci liggéeyal sëriñ bi ak Cheikh Ibra ba mu gën a kawe daal gën a yaatu ndax xam naa ne kàddu yi sax du mën a bari ndax xol bi daa sedd loolu tey ndax tey moom dégg naa loo xam ne yaakaar naa ne mosuma ko xam sax ci Cheikh Ibra ak ñi mu àndaloon kon jërëjëf Baye Cheikh Ndaw ak sëñ Fallou Sikor laa tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax moom it ku disponible la boobu ba léegi muy ànd ak ñun jotaay bi saa yu ñu ko taxawalee gis ko ak mbokk taalibe yi yëpp ku ci mel ne joxaane ak ni nga ko waxee sëñ Moustapha Mbaye Ndiaga Diop moom it. waaw joxaane bu Baye Ndiaga Diop mu lay ziar bu baax. incha allah bu jàppandee talaata bi di ñëw incha allah dinañ ci ànd ak moom mais ñu ngi ziar yaay Fall yëpp Baye Fall yi bu baax a baax di am mbégte ci yéen nag di wax ni lépp lu dëng ci kàddu yi ñun la ndax dañoo mata di waaye lépp lu ci baax ak ñu ngi koy sante sëriñ bi kon jërë ngeen jëf ñu bàyyi Baye Fall Dieng mu wéyale li ci des incha allah dañuy wàcc jotaay bi ba beneen yoon waaw sëñ Fallou kon xam naa sëñ Fallou la ni kii rek mooy indi ay kàddoom yu mujj ndeysaan moom tamit comme moom lañu àndaloon tur yàlla bi ayca bismillah rabbi bu doon maam Lamp Fall mi leeral Bamba réer jaam ñi bu doon ak maam Lamp Fall mi leeral Cheikh Bamba réer jaam ñi bu doon maam Lamp Fall mi leeral bu doon maam Lamp Fall mi leeral Bamba réer jaam nit ñi la ilaha illallah fa la ilaha illallah dimbali nuy Fall yërëm noo maam Cheikh Ibra keroog doo lay jafe dimbali noo Fall yërëm noo maam Cheikh Ibra keroog doo lay jafe